ne moom mooy yéenekaay yu des médias la tribune dafa ñëw ci enfin cohabitation bu nga xam ne ñu bëri ñu ngi ko doon njort finalement moom mooy lii di am cohabitation ndax dañu jàpp ne Louga Saint-Louis Sédhiou Guédiawaye Médina Tivaouane dans l'escarcelle de l'intercoalition Wallu Yewwi voilà ni nga ko gisee nii xam nga ne bu ñu waxee Louga sa xel dafay dem ci Moustapha Diop mais Saint-Louis ñëpp jàppoon gis nañu ne kon Mary Teuw Niane ci fin bi dafa mujj dem fekk ji waa Yewwi Askan Wi voilà Saint-Louis Sédhiou résultat yi joxe nañ ko finalement sànq rek maa ngi koy joxewaat Guédiawaye El Hadji Ahmed Aïdara donc defantewaat na ak Alioune Sall Néné Fatoumata Tall ñoom ñëpp El Hadji Ahmed Aïdara jaalaat na seen kaw alors Médina nag kaala bu nga xam ne ni ñu ngi koy waxtaanee ndax Médina gis nañ ne Bamba Fall finalement dafa demoon fekk ji waa Benno Bokk Yaakaar mais également foofee sa Médina ñu gis benn booloo bu dox ci diggante Bamba Fall Cheikh Ba Seydou ñoom ñëpp ñu booloo mais terewul gis nañ ne waa Yewwi Askan Wi cette fois-ci dañ leen fa gagné. Tivaouane également ñu jàpp ne kon waa coalition Yewwi Wallu ñoom ñoo fa mujjee jël ndam li ñu ñoom nag ci troisième mandat bi nga xam ne moom la Bougane Gueye Dany doon xeex ñu tuddee ko NTM non à un troisième mandat finalement wër ndomb googu nga xam ne moom Bougane Gueye Dany def na ko ba def ci caravane Alioune Ndoye sa ñu ngi gis mu ngi ko doon tooñaa nankaan yow sa yoon nekku ci campagne mais finalement campagne ñoom moom it porté na ses fruits loolu yëpp dinañ ci revenir ndax suñu député yi bees yi mën nañ sécuriser li nga xam ne mooy ñoom seen sàkkute jëm ci troisième mandat ba ñu am loolu Birahim appel nañ ci waxtaan. Bougane Gueye Dany Barthélémy Diaz la diaspora loolu ñu doon xeex mujj nañu ko am maanaam troisième mandat boobu nga xam ne ñoom moom lañ doon bañ finalement nee nañu mujj nañu ko am lii nag avertissement la askan wi avertissement bi ñu joxoon président Macky Sall ci local yi moom la ñu ko joxaat ci législative yi ak nag résultats yi tàmbalee génn Mimi Touré Amadou Ba Bamba Fall l'honorable député Diop Sy dañ leen laminé donc am na ci ay localités yu nga xam ne leaders yi fa nekkoon ñu am doole ay responsables yu doon peser cette fois-ci nag gis nañu nee nañ dañ leen décapité ku ci mel ni Aminata Touré est-ce que dina peser ci ay élections est-ce que jarati na dénk maanaam jarati na def tête de liste loolu yéen kaay bi dikk na ci Amadou Ba moom it fii ci diwaanu Dakar gis nañ liñ ko def Bamba Fall ndax li mu transhumé moo tax ñu sanctionné ko am ñoom waa Benno Bokk Yaakaar seen ñàkk déggoo loolu lépp lu mu ci manti doon gis nañu ne kon niñ leen def si seen i localité cohabitation nag mënta ñàkk donte résultat yi ballottage mi ngi am ba léegi cohabitation mënta ñàkk loolu la yéenekaay bi génne ak troisième mandat bi nga xam ne Bougane Gueye Dany mu ngi ko doon xeex ak nag sénégalais yi ni ñu ci àndee ndax nag ñoom la ñu jàpp ne kon loolu moom mooy lii résultat yi joxe faible taux de participation ci législative yi Birahim loolu tamit gis nañu ko constat la bu ñu def ndax nag da ngay dem ci benn bureau bu nga xam ne nii sax mandataire dañuy toog croiser seen bras di xaar benn électeur war a ñëw voté demaat faible taux de participation bi daanaka rare na ñu nemmeeku ko ci ay élection ndax ay législative yàgg na fi lomb te nit ñi nag dañuy dem voté ji voilà loolu la ñu gis Benno est invité à reconnaître sa défaite Ousmane Sonko avertir na parce que nag démb gis nañu Aminata Touré dafa def ñoom dañ def seen point de presse waa Benno Bokk Yaakaar ñu ne ci 45 départements yi 30 yi ñoom ñoo ko gagné ay résultats yi ku si nekk mi ngi buuxante nee nañu nag Benno na nangu li yàlla dogal donc si 46 départements yi ñoom nee nañu 30 yi ñoom ñoo ko jël Yewwi ratisse large loolu la Sud Quotidien fësal loolu nag mooy verdict provisoire des urnes Wallu Sénégal ñu jàpp ne ñoom ñooy le grand arbitre du scrutin donc Wallu Sénégal mooy waa parti démocratique sénégalais ñeneen ñoom ñooy arbitre bi si ban sens la ñu mën a nekkee arbitre bi ray waaw parce que ñoom nag seen i député dañuy compter seen i député dañuy compter seen voix dafay compter léegi nag coow li mooy fan la ñuy féete jàpp nañu dañuy féete ci Yewwi Askan Wi féete ci opposition bi des fa mais bu leen neexee ne ni on a suffisamment pour créer notre propre groupe parlementaire ci seen bopp ñoom foofu nag mooy li may wax sànq ne ni il faut dans le partage du gâteau entre guillemets gâteau parce que il s'agit pas d'un gâteau mais dans le partage que ñu conséquent mais surtout que ñu constant ànd nañu mooy xeexandoo gagnandoo mais dirigendo également kon à l'Assemblée nationale El Hadj gëm nga ne kon dirigendo boobu dina mën a nekk vu que ne ñoom ñoo ànd Yewwi Wallu mais Wallu ba tey dafa am ay député dafa am ay sièges à l'Assemblée. Wallu dafa am doole.
mooy li nga doon wax sànq dafay revenir doole loolu lay ñëwaat c'est-à-dire que Sénégal ñi far dañu bëri moo tax def analyse bu juste yombul. ñi far dañu bëri mais il faut ñu xam ni ñi farul ñi nga xam ne faruñu am nañu liberté pour far. c'est-à-dire bu leen neexee def politique ñoo tey sañ nañu ko mais bu nee ku ni farul parce que farul ku ni politiqueul parce que politiqueul et loolu moo koy jox raison pour mu def analyse. gis nga dina bëri ay nouvelles donnes. te yuuxu dina jëpp fuñ ko foogee dañ koy baatrewaat li tax mani leen coalition bi ci njëlbéen ba la woon te nañu fexe ba lii am ni bu ñu décevoir à l'Assemblée nationale fu ne da nga xewagul ay élection la. amagul bi ay kii la non egseeguñ ci carte gi baatu coupe distribution bi ñëwagul. wax ji assemblée bayal ba ci assemblée nationale. loolu dafa leer. waxoon naa ko ci njëlbéen ga. l'histoire jox nañu dëgg te dañuy continuer waat yeneen nouvelle donne dina am à l'Assemblée nationale. parce que boo jëlee cas de figure yu quoi li élection locale yi à Guédiawaye Ahmed dafa gagné mais bu mu demee ba war a installé gars yi nag fa la. xam nga bi may joxe exemple foofu ci moom laa jël exemple parce que moom laa miin moom laa xam moom mooy sama xarit ci moom laa mën a jël exemple. mais après waxtaan bi foofu lay amee foofu laa joxe exemple. léegi nag ñi may joxañ du yeneen coalition yi du 5 coalitions yi non du 6 yi waaw du 5 yi sax la mais 3 yi la mën naa sax wax du 6 yi mais 2 yi la muy Yewwi ak Wallu. fa la waxaale bi tàmbalee. non Yewwi ak Wallu xaalis doole doxul jàmm. yeneen xar kanam dina feeñ fii ak assemblée nationale. yuuxu dina jëf fañ ko yaakaar dina jëf fuñ ko féegoo mais ñoom ñaar ñëpp nag kenn ku nekk xam ni du ñi fa nekk la ñu gëm dynamique bi la ñu gëm. ak bëgg changement. c'est ça rupture bi ñu soxla rupture la ñu ne ñu bëgg. changement bi en tout cas changement boobu am na Touré ba bu Benno Bokk Yaakaar nee nañu ñoom seen ndam kenn laa meetu ko am nañu ndam lu leer nañ am na Touré moo ko wax Barthélémy Dias nag tontu na ko nee na que masu leen gagné 30 départements bi boo fekkee loolu nga yaakaar génne ko sa xel source A c'est presque zéro en tout cas yéen kaay bi foofu la génne ndax nag gis nañu ne nee nañ c'est c'en est fini donc entre Macky Sall et les Sénégalais des grandes villes gis nañu ko villes yu mag yi nga xam ne nii Benno Bokk Yaakaar dafa masati tànkam mais également ku perte Dakar en Birahim ci élection législative yi ku perte Dakar locales yi ngeen perte Dakar législative yi ñëwaat nga pertaat Dakar nga dem Thiès perte ko Ziguinchor nga perte ko ce qui veut dire kon sa doole dañu koy xoolaat. ah ils sont constants ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo gañewaat ci yooyu les localités parce que xam nga lan laay bañ a dégg Mame Mbaye non mosu ñoo gagné Ziguinchor parce que bële passé on a entendu des gens du pouvoir dire non de toute façon ñun mosu ñoo gagné Ziguinchor. wala Dakar ñoom loolu la ñu wax. wala mosu ñoo gagné Dakar mais si da nga doon gagné Dakar parce que bu ñu la nee par exemple début bi Khalifa Babacar Sall maire Dakar. après la génn ci yéen. waaye ci yéen la bokkoon. ci benn période peut-être après mu soppeeku ay gis nga propos politique communication la rek ñoom dañuy communiquer léegi communiquer bi nag mooy lan pour li ñuy wooyee tuur lëndëm askan wi wala jaxase xel yi ñoom ñëppay jaxase xel yi opposition comme pouvoir ku nekk yaa ngi def say pexe. c'est normal parce que on est dans le champ politique ñu am seen lexique politique am seen i doxalin seen i feemu politique il faut que ñu wane ni ñu ñoo gagné fépp parce que gagné nañ les grandes villes. Pour que après quand j'entends parler de sécuriser le vote c'est pas le vote qu'on sécurise le vote il est sécurisé déjà par la loi électorale. Non par la loi électorale vote bi sécurisé nañ ko ndax yow sa bopp am nga mandataire ca bureau ba journaliste yaa ngi fa di xool ni ñuy demee. observateur Sénat ngi fa. mais Mame Mbaye il faut aujourd'hui rendre hommage à l'administration territoriale. seen liggéey quoi qu'on puisse dire loo leen bañ loo leen bëgg. ils ont travaillé il faut rendre hommage à la police à la gendarmerie à ces autorités. xam nga tey déggoo ñu ne direction générale des élections baaxul de. amul luñ fa wax. gis nga ku gagné léppay baax boo pertee nga ne kii moo bon. na mu defalee moo baaxul. mais ñi gagné actuellement bi opposition ci yenn ci ay localités dégg ba dem maa ngi dégg Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly mais di féliciter autorité préfet yeneen ak yeneen parce que neex na bu naqari woon léegi te pourtant ci même condition yi ñu sànni la xeer il faut qu'on arrête de vilipender nos autorités xam nga les autorités la presse Mansour commissaire bi jiite commission recense réception ou dossier ou candidature yu ci élection yi
bokku sax politique. nekku sax ci parti politique. te il a une expérience professionnelle. mais boo xamee ni bu la magul soriwul. plus de 30 ans nga nekk ko ci benn métier du Benno wala Yewwi wala Wallu moo lay soppi. ces policiers ces préfets on dira am na ci ñoo xam ne peut-être dañ leen xaw a pousse dëgg la dans un groupe il y a forcément benn lu ñu woowee brebis galeuse ci troupeau bi du ñëpp ngay teg de lan moo tax tubaab yi di jël xaj di ak fii ci Sénégal ñuy jël xaj muy ànd ak troupeau bi parce que dina ci am ñaar wala ñett ñuy rëcc rocceeku mais ñëpp bonuñu il faut quand même que ñu rendre leen hommage tout à fait bu doxalin bi normalé rek boo amee ndam pàtte nga ne da nga naan masul am problème boo lajjee nag nga ne nag dara baaxul te doo leen dégg de pour l'observateur dafa ñëw ci li Mansour doon wax sànq manipulation mi ngi am nag en tout cas yéen kaay bi l'observateur moom lu ñu xamle moo di 640 sièges yi nga xam ne jàpp nañu ko jàppale ne l'intercoalition maanaam Yewwi Wallu am nañu 71 sièges 64 sièges bu nga xam ne nii Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo ko am 2 pour Aar Sénégal benn siège pour Bokk Gis-Gis benn siège pour Buntu Bi benn siège pour les serviteurs alors lii nag dafa mel ni kon pour département yi la national génnegul parce que national xamaguñu ñi bokk liste nationale ku si nekk ñaata nga am en tout cas pour département yi ñoom jàpp nañu ne peut-être kon 71 wala 64 ak 2 ak benn yi nga xam ne am nañu ko. waaw question bi may am par exemple tey bu mu fekkoon dama toog benn kilifa ci coalition yi. dama naan ko Yewwi ak Wallu am na 71 députés Yewwi Wallu intercoalition Benno am na 64 léegi Yewwi ñaata la am Benno Wallu ñaata la am. buñ ko tasee. waaw ku nekk jël part ku nekk ñaata nga am parce que ñoom 71 yi cumul bi la ñu def. waaw mi ngi mel ni kon ci élection locale yi liste parallèle yi yu Benno Bokk Yaakaar ak Benno après ñoom dañu boole yëpp na ñoom ñoo am seen ndam. voilà léegi kenn ku nekk ñaata nga am. xam nga il faut que pour mu leer ci bopp askan wi scrutin bi c'est 165 députés mais dafa am proportionnel à majoritaire des députés sont élus sur la proportionnelle 112 la ñuy doon 112 ans 53 sur la majoritaire ça veut dire 53 raw gàddu boobu foofu lay ne ci département bi 112 yooyu ngay wax ci liste majoritaire bi ci benn tour proportionnel bi nekk 53 si 112 yooyu mooy tey département Guédiawaye Yewwi jël na ko raw jël na député yi fa ne Dakar jël na donc loolu moom mooy li ñuy woowee ci wàllu majoritaire benn tour léegi proportionnel bi 53 députés yooyu nag foofu nag mooy ci liste nationale yi ñuy wax foofu lay fi nekk foofu nag yenn saa yi fa lay amee ay xëccoo ak ñoo xamee ni peut-être mën nañoo dabbu lu ñu jotoon a perte ci beneen liste yi ci yeneen liste yi nga xam ne moo nekk ci département bi moo nekk ci département bi en tout cas lu mu ci mën ci doon jàppale ne kon Aminata Touré moom nee na 30 départements gagné nañu ko donc seen majorité sa assemblée nationale dafa leer Barthélémy Diaz nee na ko cohabitation bi ngay bañ dëkkandoo bi ngay bañ faw mu am nag bie boo rek nangul li yàlla dogal moom Aminata Touré loolu la ko Barthélémy Diaz tontu débauchage bi nga xam ne nag moo amoon ci fin bi nee nañu nag fayul ndax Benno Bokk Yaakaar maire bu nekk wala responsable bu nekk après diri woon na ay balisam daal di dugg Benno Bokk Yaakaar waaye loolu dafa mel ni fayul prix yéen kaay bi nee na ko débauchage le pari perdu du pouvoir et ces grandes villes arrachées et ces députés qui chutent de haut ndax am na ay villes yu mag yu nga xam ne nii waa waa Yewwi Askan Wi aakimoo nañu ko jël nañu ko gën nañ fa imposer seen bopp Sangalkam nag xeex la mujj benn jeune bu Yewwi dañu ko poignardé siège bu APR dañ ko saccagé alors ñoo ngi jéem a jokkoo sax maire bu Sangalkam Pape Sow bu Yewwi Askan Wi alors ñu ngi jéem a jokkoo moom xam naa dafa antuwul bu fekkee mi ngi ñuy suivre jamono ji ñu ngi koy jéem a woo mais dafa mel ni portable bi dafa tëju dinañ def le tout pour daal di koy am ba tey nag yéenekaay bi dafa samp li nga xam ne mooy inquiétude bu El Hadji Mansour Diop jëm ci Yewwi Wallu la jonction fatale maanaam Yewwi Wallu seen booloo gi nga xam ne mën nañ wax ne moo dóor kaw kii di le président Macky Sall Yewwi Wallu conforte sa position à Dakar et sa banlieue à Thiès et Ziguinchor mouvance présidentielle bi nag dañu renverser la tendance Pikine ak nag Saint-Louis Kébémer Tivaouane la mouvance présidentielle renversée voilà kon nag si zone yooyu nga xam ne mooy Pikine Saint-Louis Kébémer Tivaouane waa Benno Bokk Yaakaar fëkk nañu ko si ñoom donc waa Yewwi jël nañu ko ci loxo waa Benno Bokk Yaakaar Yewwi Askan Wi en ballottage
favorable avec Benno Bokk Yaakaar à Mbour donc ballottage la Benno Bokk Yaakaar la ñu jot ne Mbour ñoom ñoo ko jël en tout cas li ñu am sànq ci résultat ci 16 communes yi 12 yi Benno Bokk Yaakaar jël nañu ko alors que yenn yi sa écart yi xaw na creusé wu lool ci diggante Yewwi Wallu Bamba Fall Djibril Wade Malick Fall désavoué dans leur commune moom mooy transhumance bi nga xam ne ñu fayul prix ndax ñi nga xam ne ñoo mujjee woon dem fekk ci Benno Bokk Yaakaar ñëpp dañu leen gañ am na ñoo xam ne sa seen bureau de vote gañewuñu ko loolu nag nemmeeku nag waaye nag maire bu Rufisque Ouest Alioune Mar moo gañe ci bureau de vote am bien vrai que dafa gàddu ay bagages am dem ci Benno mais bureau de vote moo fa gañe dafa sauvé le ci centre bi mu doon voté 11 bureau de vote moo fa ne moom pratique benn boobu donc lañ gañe ce qui veut dire que gañe nañ leen gañe bu metti foofu voilà waa Yewwi Askan Wi Bara Diouf ma koy nuyu bu baax parce que moom moo nekkoon foofu bu Yewwi Askan Wi l'exclusive dafa ñëw ci li ma doon wax sànq Sangalkam Omar Gueye remporte le chef-lieu sa permanence saccagée donc loolu dinañ si ñëwaat ci yéenekaay bi première tendance aux législatives du 31 juillet cohabitation le rêve brisé yéenekaay bi nee na bu fekkoon dafa am ñu doon xalaat ne cohabitation dafay am sax assemblée nationale bee boo ñu yeewu te xam ne loolu ay gént képp la woon au moins 115 députés Benno Bokk Yaakaar ligote Yewwi et retient sa majorité yéenekaay bi loolu la jàpp dafa jàpp ne ko assemblée nationale majorité bi Benno téye woon ba tey mu ngi ko téye l'exclusif foofu la génne yéenekaay bi dikk na ci ñu ces zones fidèles au régime gis nañu ko ay zones yi nga xam ne nii régime bi moo ko téye ba léegi Benno Bokk Yaakaar maanaam Matam Podor Fatick Diourbel Kolda Tambacounda Kaolack Dagana Nioro Koungheul Bakel Linguère Bambey Foundiougne Gossas Kaffrine Guinguinéo Koungheul ñëw na 2 fois donc yii nag nee nañu Benno moo fa samp ndëndëm te moo fa sampaan ndëndëm ba léegi. yi ñu tuddul nag. mooy gox yi ma tudd. léegi dëkk yi ñu tuddul nag Yewwi ak Wallu. yi ñu tuddul waaw ñoom tudd ñu Yewwi ak Wallu. yi ñu tuddul la ëpp de. alors fii dañ jël ces gros bastions perdus par le pouvoir ñëw nañ ko mi ngi nii. pouvoir bi perdre na Dakar. Saint-Louis. Guédiawaye Pikine Rufisque Keur Massar Louga Mbacké Kébémer Ziguinchor Bignona Sédhiou Tivaouane Thiès foofu Yewwi Askan Wi moo fa samp ndëndëm loolu moom dafa leer mais Matam Podor Fatick Diourbel moo yima leen sànq nee nañu Benno Bokk Yaakaar daf koo téye ba léegi laaj quotidien léegi da ngay xool électorat dëkk yooyu nga lim waaw parce que densité bi ngay xool ak électorat bi moo tax boo dégloo déclaration Mimi nga naan kii moom yéen sénégalais lay waxal xanaa sénégalais yu yeewul Jolof lay waxal moo tax mi ngi réclamé laas loolu wax nee na réclamé na 30 départements yi Mimi Aminata Touré 36 36 moom la wax sur 40 sur 46 si 46 mu des di moom nee na 30 non boole ci boo pare boole ci ñett ci diaspora kon 10 la bëgg a bàyyeeg yeneen coalition yi kon diaspora moom am na fa ñett. moom nee na waaw parce que boo xoolee. fi ñu foo xamee ni moom leer nañu am nañu ko. mooy ci zone Afrique noire buñ ko mën a waxee noonu fu ci mel ni ay Gabon ak yooyu. Benno des na fa. mais tout le reste. oui dama ko bëgg. tout le reste demeewul noonu parce que Europe c'est vrai que Amérique Yewwi moo gagné. Amérique Océanie mais boo boolee Amérique Océanie Asie Moyen-Orient Amérique Océanie benn député la ñu am. moom la ñu am benn. Asie Moyen-Orient dañ leen di fàttali voté wuñu ndax boo xoolee député yi wala électeurs sénégalais yi nekk Chine ndax mbiru Covid bi. ren dañ leen ne doo leen voté. ndax yu bari dañ ko donc foofu am na zone yoo xam ne voté wuñu te bu waxee lool bon c'est parce que tamit aussi am nañu ci 8 coalitions yi. du ñëpp ñoom ñoo tegoon liste bokk gis-gis bu Pape Diop par exemple amoon liste ci diaspora entre autres donc ce sont des chiffres de Aminata Touré politique contre des chiffres de Ousmane Sonko de Mamadou Lamine Thiam politique également maintenant nag kay atte mooy que ñuy xaar ci kanam li ci kanam raw li kat lu mu ci man ci doon l'évidence nee na résultat provisoire des législatives la cohabitation dangereuse pourquoi ñu mën a wax cohabitation dangereuse bu fekkee dañ nekk ay députés du peuple bu fekkee askan wi rek moo leen tax a jóg est-ce que cohabitation mën naa andi ay gàllankoor bu fekkee ay députés du peuple lañ ci askan wi rek moo leen tax a jóg bu fekkee ay députés du peuple lañ mais cohabitation dangereuse pour qui c'est aussi une interrogation pour qui pour le parti au pouvoir ou pour le président de la République en quoi est-ce que cette cohabitation peut être dangereuse pourquoi est-ce qu'on veut dire que cohabitation bu amee rek mooy nguur gi fa ne président bi tey mu dee
dootul liggéey. ñu bëri dañuy jàpp ne mën nañ ko bloqué ci liggéeyam. xam nga benn mbir mooy bu fekkee ni dañoo jël lépp nag mooy li may wax sànq ne ni. bu ñu jël lépp yamale ko ci présidentielle 2024. ñu fës kee nekk door gannaaw na ba nuyoo ñi nga xam ne tonton Youssou Samb maa ngi lay nuyu bu baax moom fajar gu jot dafay bokk ci suñuy inconditionnel du ñu suivre tonton Guèye bu conseil notable des Lébu également nuyu naa leen bu baax. alors El Hadj kay toog laata may démarrer le député du peuple. waaleykum salaam ñu ngi ziar ñu ngi ziar. yàlla nangu bu baax. lu ngeen fanaane. yegg si sant alhamdulilah. xam naa di nga ko xaw a poussé tuuti. affaire nga nuyoo ba pare. waaw Khadim Gueye sama benn. Khadim Gueye la Khadim Gueye moom may defal yenn saa yi njaxas yi. Khadim. waaw Khadim maa ngi nii de rek naa de kaay jël sama mesure. sama rakk la. Khadim baax na wala day poussé chaise bi tuuti ñu dem. man nga def nii tuuti rek. nan si ne sunu emploi waaw def naa noonu la de def tuuti noonu rek waaw. daa mel ni mat na de daanaka mat na. nee na voilà dégg nga maam Sidi. super maam. kon moo ji ñu koy door ak yéen a kaay groupe des médias Birahim El Hadj yéen a kaay groupe des médias dafa ñëw ci campagne NTM rôle bu mu joué ci li nga xam ne moom mooy législative yi ndax nag Bougane Gueye Dany moo ko initié woon non à un troisième mandat bu président Macky Sall nee nañ renfort de taille la nag parce que bu ñuy fàttaliku Alioune Ndoye dafa mel ni lii la gisoon ne Bougane Gueye lu sayoon ci campagne bi fii ci Dakar ba nga fiy battre campagne Bougane nekk nag bu la neexee di tontu bu la neexee nga tiit ndax gémmiñ bi nàcc di wax jàmm fu mu nekk da ngaa tiit moom nag nee na ñu yéen kaay bi nee na wax fa dëgg neex yàlla ndamuk opposition bi nga xam ne gis nañu ko ci législative yi rawatina fii ci diwaanu Dakaru campagne am bi nga xam ne def na ko di NTM bi am na wàllu yaatu wu nga xam ne jot nañu ko bay na ko ci jëm ci li nga xam ne moom mooy ndamuk opposition bi ñu dikk ba tey ci Moustapha Niass ba nga xam ne kon génn na assemblée nationale def retraite waaye am na ñu mu yóbbaale ci ay député ndax législative yi dina am député yu nga xam ne kenn du leen si gisaat am na ñu mu ca lim Ndiagne Diop ay miru Njing Jean Baptiste Diouf Ndeye Fatou Diouf Awa Niang ay député yu nga xam ne nii nee nañu ñu ngi woon ci législature bi 13e bi mu mel ni kon 14e bi nee nañu duñu ci bokk les faucons du palais prêts à corrompre loolu nag moom lañ doon waxtaanee démb parce que fu mu nekk nii nag moment tractation la moment waxtaan moment négocier proposition bu dul proposition jinne dana génne maletu xaalis yi dana génne yaag lépp nag ngir assemblée nationale ñu xool ñii war a féete nii ñu féete nii ñii war a féete ak majorité présidentielle bi ñu dem ci majorité présidentielle bi waaye opposition bi ñu dem opposition bi waaye nag ci diggante bi moom mooy jokkalante gi ana ñan ñooy jaay seen ngor wala ani ñan ñu nga xam ne nii la ñuy defal yenn proposition yi ba ñu dem en tout cas yenn kaay bi dikk na ci El Hadj. lay ku ko ci def ba ñu xam sa tur. Mbadou. lay di nga xam ni fii Sénégal la. ku ko def ba ñu xam sa tur. ku ko fi def ba ñu xam sa tur bu ñu xëyalee fii di nga rëcc loolu juddoo. ba dañ lay toog kenn jaay fi nga xam set. dañ lay toog donc il faut que les gens. ba kenn fowee suñu électorat set. nit ñi bañ a fàtte lenn. une élection ou un poste dafa éphémère. élection législative lañ jógee ñi ñuy war a fal. ñu war a nekk ay député ñu war leen a installer assemblée nationale. mais xanaa amul yeneen élection yu ñëw élection présidentielle la ngi ñëw. yeneen i mbir mu ngi ñëw ci seen kanam. est-ce que dañuy jaay seen ngor ci benn fan bu ëllëgee ñu jeexal tàkk ci lépp am na ñoo xamee ni tey sañu ñoo taxaw samp seen dënd ne damay bokk élection territoriale muy mairie wala président conseil départemental am na ñoo xam ne tey dañuy naan sañu ñu samp seen dënd ne ni candidat à la présidentielle boo demee askan ci boppam ñoom ñoo lay ñàkkal fayda ñàkkal la fulla parce que dañaan kii buñ ko joxee suñu voix tamit après day set ku ko ci neex rek mu jébbal ko suñu voix mu tay la ko Vox Populi dafa ñëw ci Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne ñoom nee nañu seen ndam kenn mënu koo dindi leer na nañ waaye Yewwi Askan Wi nag ñoom it nee nañu bu fekkee da ngeen am ndam seen bopp ngeen di nax ndax ndam li leer na te xam nañ fu mu féete moo di ci Yewwi Wàllu ñoom nag ñu ngi nee nañu seen majorité sa assemblée nationale duñu ko tayle abalewuñu ko saraxewuñu ko ndax dañu ko gagné te askan wi ñoom la ñu àndal waaye Yewwi loolu la ñu xamle ndax Déthié Fall nee nañu lu mu gàtt 83 ci ay député dañ ko am ay siège sa assemblée nationale juróom-ñetti fukk ak ñett am nañu ko ca assemblée nationale ci ay député Khalifa Sall nee na nañu nangu li yàlla dogal ndax li yàlla dogal moom boo ko nangoo rek da ngay noppalu te nag li yàlla dogal mooy am nañu ndam ñoom loolu la ñu xam le Lamine Thiam nag nee na dëkkandoo ba ñuy bañ faw mu am
te bie boo rek ñu doxal jàmm ndax dëkkandoo jàmm ca gën sa assemblée nationale waaye Aminata Touré nag nee na Déthié Fall bu fekkee da ngay nelaw yeewul bu fekkee da ngay nelaw Déthié yeewul ndax nag majorité sa assemblée nationale yi ngeen koy dégg nii rek mais doo leen ko mas a am ndax nag askan wi ñoom la ñu joxaat majorité Aminata Touré noonu la tontoo kon Déthié Fall yéenekaay bi di Vox Populi dafa ñëw ca Médina ndax kaa la ko def dafa jël Médina jëf fa ay leaders yu nga xam ne nii ñoom ku si nekk jàppoon nga ne yaa moom Médina ndax Médina bi Bamba Fall doon jàkkaarloo Cheikh Ba gis nañ doole bu nga xam ne Cheikh Ba am na ko ak Seydou Gueye mais Bamba Fall tamit wanoon leen dooleem ci local yi waaye ñoom ñetti ñëpp nag bi ñu leen boolee ñoom ñu boole seen doole normalement amul dara lu leen waroon mën a téye sa Médina mais ñoom xamuñu fu leen nit ñi jaar ca Médina ba ñu nërmeel leen ñoom ñëpp donc ñetti ñi cas de figure la ko def moom Vox Populi Mansour Faye ca Ndar d'accord na teel a nag mu day yombal ay duma moom Abdou Karim Sall. waaw moom Abdou Karim Sall bu mbaaw moom ku si nekk félicité na ca ña nga xam ne wax fa dëgg neex yàlla ñoom ngàndal Médina Parcelles Kër Massar Thiès Guédiawaye Louga commune bu Kolda commune ak Ziguinchor ak Kaolack commune gis nañu kon lajjate ga nga xam ne ñoom jàpp nañu ne am nañ ko fa te doonte ay leader ay borom yi doole ñoom ñoo fa nekkoon ci nguur gi ñu ñëw ci le vrai journal 2017-2022 Sonko 5 ans 5 réussites juróom ci ay ndam diggante 2017 ba 2022 nee nañu Ousmane Sonko jéego bu mu def dafa mel ni ndam la cay am législative bi 2017 gis nañu ak révocation ndam la mu am ba dugg sa assemblée nationale présidentielle 2019 mu nekkoon révélation bi nee nañ première réussite am ñu jàpp ci 2021 mars 2021 le peuple comme bouclier ndax ñoo ngi fàttaliku la nga xewoon ne moo fi xewoon ci weeru mars bi ba askan wi génnoon dikke ka renfort local 2022 mu daal di jël Ziguinchor législative 2022 mu nag samp ab cohabitation imposer cohabitation sa assemblée nationale yéenekaay bi ci loolu la dikk Walf Quotidien dafa ñëw ci résultat législative yi Yewwi Wallu nee nañu assemblée nationale ñoom leer na am nañ fi 83 députés yu nga xam ne ni kenn mënu ko laam-laamee donc ñoom jàpp nañu ne nag foofu moom wax fa dëgg neex yàlla mat na ba pare am dara luñ ciy dindiwaat ñu waaye nag Aminata Touré tontu na leen ndax Aminata Touré mu ngi leen di xamal ne seen 83 yooyu xam naa di ngeen ko wanaasuwaat ndax fa ngeen ko waxee woon di ngeen ko fa waxewaat wax ne kon yéen a juum ay kaddu la yu Aminata Touré yëkkati le témoin Yewwi Benno dans un mouchoir yéenekaay bi loolu la dikk nee na nag ñaari coalition yi wax fa dëgg neex yàlla ku si nekk mi ngi xëccoo ñoom ñenn ñi nee nañu 83 la ñu am ñenn ñi nee nañu 79 la ñu am boo leen boolee diggante bi 4 députés moo nekk si diggante bi alors ñoom ñaar ñëpp ani kan moo ci wax dëgg. ñaata député moo nekk assemblée bi Ibrahima ci. 165 166. mooy nombre de députés yi 165 la. 165. waaw mooy nombre de députés yi. mooy nombre de députés 150 yi nga xam ne ñoo ngi fii ak 15 yi nga xam ne moom mooy diaspora. voilà donc 175. non 150. 150 ak 15 ou 165. voilà 165 la nekk ci ay députés ah. en tout cas c'est la guerre des chiffres yéenekaay bi loolu la wax di Sud Quotidien bras de fer entre pouvoir et opposition autour du verdict des urnes en tout cas lu mu ci manti doon jàppale ne la guerre des chiffres la ko tuddee Yewwi Wallu nee na ñu am nañu ndam 83 députés wàññi nañu ko sa assemblée nationale ci 165 yi nga xam ne mooy siège yi si 14e législature bi kon ñoom am nañu nee nañu majorité 83 ci ay députés Aminata Touré nag nee na leen sunu 30 départements yi ñu waxoon dara du ko dindi. moom 36 la waxoon sax. waaw léegi des mooy ak diaspora bi. waaw 36 la waxoon ak ñett ci diaspora bi. léegi wàccaat nañu. nee dañu wàccuwaat. ne 30. en tout cas nee nañ majorité dans 30 départements. lu mu ci manti doon ñoom ñaar ku ci nekk yaa ngi buux sa morom di wax ne yaa am ndam waa GRADEC moom nee nañu wax fa dëgg déroulement li nga xam ne mooy élection yi dara amu ci lu nga xam ne ni mën nañ ko ci wax lépp aw na ci yoon te résultat provisoire avant la commission GRADEC mi ngi sermoné Benno ak Yewwi Wallu la nga xam ne jot nañu ko publier parce que nag avant élection yi ñëpp d'accord nañ urne yi lu mu génne dañ ko d'accord dinañ nangu résultat yi alors ñoom ñëpp nag GRADEC mu ngeen di fàttali la nga xam ne ñoom ñoo ko waxoon nañ ci bàyyi xel Source A yéenekaay bi dafa ñëw ci première tendance yi ñëw ci Tata Mimi ak tonton Ousmane Tata Mimi parce que nag Ousmane Sonko si fàttali moo doon wax Tata Mimi bàyyi doo campagne léegi nag Tata Mimi moom mi tontu ko ne ko tonton Ousmane tonton xale yi yow it doo campagne finalement ñoom ñaar ñëpp campagne nañu
et puis résultat yi génn na fu mu nekk nii nag tonton Ousmane ak Tata Mimi ku si nekk mi ngi wax ne yaa am majorité sa assemblée nationale yéenekaay bi dikk na ca dernière mise à jour loolu la ñuy xaarandi 82 députés Benno Bokk Yaakaar loolu la ñu wax 80 en faveur de Yewwi et Wallu 3 autres coalitions yi ñoom ñoo xëcceew lu ci des en tout cas yéenekaay bi foofu la génne battu à Thiès et au local et aux législatives Idrissa Seck un allié poids plume est-ce que Idrissa Seck pesé na dara sa Thiès ci élection yi nga xam ne jot nañu ko bu ñu jëlee comme échantillon wala peut-être bu ñu jëlee misaal ci ñaari élection yi ñu génn ni locales yi législatives yi yëpp dañ ko fa dóor est-ce que pesé na dara laaj bi dafa samp est-ce que Thiès amul beneen chef bu fa nekk en tout cas yéenekaay bi dikk na ci le suspense persiste ndax nag suspense la quoi qu'on dise yéenekaay bi di Le Soleil loolu la wax suspense la ndax fii askan wi kenn mënul wax fu mu nekk nii kan moo am majorité assemblée nationale ndax Benno l'intercoalition Yewwi Wallu ñoom it ñi ngi naan ñoo am majorité donc li si kanam raw li que résultat yi dootul yàgg pënd ba léegi mu wëri législative yi contentieux électoral le quotidien foofu la génne nee nañ second tour bi nag Yewwi comme ni ma leen ko waxee sànq nee nañ am nañu 83 ci ay sièges ci assemblée nationale Wallu nee nañu seen i militants nag nañu mobiliser ñu takku leen taxaw nag te sécuriser li nga xam ne mooy seen ndam li ngeen am loolu la ñuy bañ Aminata Touré nee na li nga xam lu ne fang kenn du ko jeex lu ne fang kenn du ko jeex xamal na leen ne kon mbir yi dafa leer majorité sa assemblée nationale wax fa dëgg neex yàlla boo leen ko bëggee da ngeen di jaaraat feneen mais lii résultat yi joxe ñoom ñoo am majorité sa assemblée nationale kon nag jokkalante bi am na lool ci diggante ki nga xam ne mooy Aminata Touré ak nag waa coalition Wallu Yewwi l'observateur dafa ñëw ci victoire du peuple. waa Benno nag vraiment waa Benno nag war nañu am ku leen déy. ko xam depuis 2012 ba 2022 chaque année da ngay tiitaroo majorité écrasante. majorité écrasante nga doon wax. tey nga dem bay xëccoo ay 2-3 députés am nga ko fi amoo ko fi war nañoo xool seen bopp 12 ans yi. am na yenn kaay bi lu tax ñu am recul boobu ci kanamu population bu Sénégal. am na yenn kaay bi am lépp man lépp bu uuf lépp. di xëccoo ay 2 ki 3 ak naan yaa gagné woo. même bu Yewwi amuloon majorité sax tey. war nañu xoolaat seen bopp. war nañoo xool seen bopp xam nañ ni askan wi kontaanuñu ci ñoom. loolu nañ ci ñëwaat Aminata Touré nee na nag bu fekkee da ngeen di xalaat cohabitation loolu jéem leen ko teel a dindi seen bopp teel leen a nangu waaye nag Khalifa Sall ak Mamadou Lamine Thiam démb seen point de presse bi ñu ngi leen di dànxaafu nañu leen waaye li nga doon wax 5 ans ci l'observateur Robert Bourgi def na waxtaan wu yaatu bu nga xam ne def na ko moom analyste politique la l'heure est à la grande lessive pour le président Macky Sall nee na président Macky Sall lii nga xam ne romb na war na mën a tax mu def fóotum biir ndax nag bu xoolee lajjite gi nga xam ne mi ngi am donte danaan moo am ndam local yi nee na moo am ndam mais saful ndam bu fekkee législative itam bu fekkee moo am ndam it ñu bëri jàpp nañ ne saful ndam ndax da ngay am ndam ñu xam ne lii ndam la ndam day rafet rawatina nga am nag lépp lu nga xam ne moyen la ngir battre campagne moyen la ngir nga mën a am ndam bu rafet ñu gis ne yaa ngi tey ngay xëccoo ak opposition bi c'est parce que sa ndam boobu war nga ko xoolaat bu fekkee yaa ko am póotum biir nga war a def ndax yéenekaay bi dikk na ci am na beneen yéenekaay bu ci dikkan ci la nga xam ne ces mots qui ont perdu Macky Sall bokk na ca mbirum borom ñaari tur yi nee nañ ci campagne bi la 3e mandat bi ci campagne bi la sentiment d'injustice bu nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund waaye yéenekaay bi ci biir dafa ñëw ci comportement yenn responsable politique yi ndax nag askan wi léegi nangootuñu ku leen nax politicien bu nga xam ne yow xamoo météo Sénégal intéressé wu la ndax sa kër yaa ngi ca clim nga dugg sa oto mi ngi clim nga dugg sa bureau mi ngi clim booy waxtaani wala booy jël sa week-end yaa ngi hôtel donc yow météo Sénégal intéressé wu la naaj bu tàngee xam nga dimanche fa nga daan toog daan waxtaan dematoo fa nga bàyyi ba campagne jot nga bëgg leen fekk ci askan yu xamal ne la nag du fii ndax yow boo leen respecté wu moo tax nag président Macky Sall war naa xool ay DG wam non ay DG wam ay ministres yi nga xam dañ leen a battre fa ñu dëkk bépp homme politique bu am kees gooy doxee ñu gàññale fi nga dëkk parce que amuloo njëriñ say mbokk te ku amuloo njëriñ say mbokk ak fa nga dëkk aajowu ñu lay fal te loolu dinaa ci dellu soit surtout commune département wu Mbour yi commune département Mbour yi moom bépp DG wala ministre bu ñu fa gagné dinañ la rey tête dinañ la rey tête vilipendé la ba nga xamante ni bi moomoo leen dëkk bi politique da ngay amal nit ci njëriñ parce que li ne sa poche moomoo ko
da ngay dem ngénte dem dëj bokk nit ñi alalu askan wi lekk rek tëdd sa biir di ngand élection ñu bàcc bàccal la gën a jigéen bëgg laa bàyyi nga continuer askanu Sénégal léegi lan ngeen ko teel a xam dinaa leen rey tête ba ngeen xam ni alal ji ngeen yow moomoo leen ko ñu gagné leen foofu askanu Sénégal li ñu def seen li léegi politiciens yi dañu war a xam ne askan wi dañu xam ne gën a jigee gën a yey koo xam ne boo gestoo gis ka boo amee problème gis ka boo jaaxee moom ngay gis loo xeelu mu teg fa tànkam kooku tey bu la soxlaa mënoo fexe ba doo ko uyu. yow dafa nga ni maire Diass directeur COSEC. gagné maire bi même pas 6 mois. ñu gagné waat gars yi dóoraat ko te mu jiite woon gars yi plus de 5000 nangam. ñu dóoraat ko fa. war na xoolaat comportement. bu amoon Diass njariñ na ko fa gagné. maire Mbour Cheikh Issa Sall directeur ADM bu defoon ni mu war a def Mbour nañ ko fa gagné. man ñu gagné sax intéressé wu ma. mais ñu amal askan wi njëriñ parce que li ci seen loxo askan wee tax ñu am ko. dañ leen reetet bàyyi ma noppi bu jublu ci commune Mbour yi. wàcc leen vitre teintée yi. dindi leen seen vitre teintée yi séddoog nit ñi li ñu am. seen noir fumé yi dindi leen def ko maire Malicounda. bàyyi leen appel boîte vocale yi ku leen oo nga nekk non dama nekk réunion alors que nekkoo réunion da ngay bañ a décrocher dans le rappelé boo xam ne doo ko mas a rappelé askan wi dofuñu ku leen gën a jege gën a yey si ñoom koo xam ne boo ko gestoo moom ngay gis boo amee problème moom ngay gis bu la soxlaa mënoo fexe ba doo ko wuyu da nga may nekkal si naaj ma nekkal la ci kër gi muy opposition nag di comme pouvoir politiciens yi la ñuy waxal bàyyi leen ci xel bu baax boo bëggee askan wi nekkal la si naaj bi da nga leen di nekkal ci kër gi loolu lu am solo la Yewwi Wallu ci libération fu mu nekk nii nag nee nañu ñoom waa Yewwi Wallu ndamuk waa Benno Bokk Yaakaar dañu ko xotti teg na leen Khalifa Sall ñoom nag nee nañu fu mu nekk xëccoo bi jaru ko fi Déthié Fall mandataire bi Yewwi nee na Benno Bokk Yaakaar wax fa dëgg neex yàlla dañ leen renvoyé à l'opposition parlementaire Lamine Thiam mandataire bu Wallu moom nag dikk na ci cohabitation bi nga xam ne mënul ñàkk Aminata Touré nam ngi leen di xamal ne yéen ñett ñi yëpp li ngeen di wax teguwul fenn bee boo ngeen dem toog te xam ne wax fa dëgg neex yàlla du jàll cohabitation mënul am résultat sa Thiès Idi Diatara Augustin Tine Siré Dia Habib Niang ñoom fu mu nekk dañoo wax ne nag faw ñu xoolaat seen toogin foofee sa Thiès critique second tour lourd danger noonu lañ ko tuddee ci yéenekaay bii di critique les échos dafa ñëw place de la femme dans la société loolee nag yéenekaay bi dikk na ci chaque coalition se déclare victorieuse résultat des élections Aminata Touré nous récusons toute possibilité de cohabitation nous restons majoritaires waa Yewwi ak waa Wallu dinañ ci ñëwaat ci commentaire yi Birahim ñoom nee nañu assemblée nationale nag président assemblée nationale bi boo ñu xam ne ci ñoom lay bokk premier ministre bi boo ñu xam ne ci ñoom lay bokk mais puis kan moo war a nekk premier ministre bu fekkee loolu mooy dëgg quoi diggante non premier ministre bi kan la war a doon bu fekkee ñoom li ñu wax ne moo am parce que ban résultat dara officiel la gu fi Macky et ses demi savants yéenekaay bii di 24 heures si la dikk Mansour Faye moom nangu na la nga xam ne loolu la yàlla dogal ñu jeexalee Odia laata may dem di envoyé titiri kii di El Hadj voilà Odia loolu la xëy fésal la ku si nekk mi ngi taf sa mur di wax na yaa am ndam ku si nekk yaa ngi affiché def sa poster Aminata Touré na président Macky Sall daf koo tingoom waaye li ma si jaaxal benn dàll ba daf koo réer moom Aminata Touré benn dàll bi daf ko président Macky Sall moom moo ko Aminata Touré président Macky Sall moo ko tingoom parce que nag dafa ànd ak moom d'accord na peut-être moom am na ndam li leer na donc lu mu ci man ci doon daal ku si nekk moo ngi xëcc di taf di wax ne yaa am ndam opposition bi gis nañ nag Guy Marius Sagna ak Victorine ndax nag ñoom démocratie bi dañ ko matal durant campagne ñoo nekk nii Guy Marius Sagna ngi di ko jox fleur Victorine lay jox fleur ok Victorine lay jox fleur noonu parce que ñoom nag wax fa dëgg neex yàlla wàllum démocratie la ñu matal sëkk nag ndax waxtaan nañu def nañ seen i débat te dara dindi ko waaw loolu ñëpp dañ ko rafetlu alors Mansour maa ngi lay envoyé tiitir yi parce que tey sunu mbir yi nii la demee alors mi ngoog Aminata Touré la ñu tingoom noonu nee na waa opposition coalition Wallu Yewwi bu fekkee ndam ngeen bëgg rek da ngeen koy tijji leneen opposition bi ñu ngi koy xamal ne que nag bu fekkee da ngay génte tata Mimi yeewu te xam ne nag am nañu 83 ci ay sièges loolu la Odia génn Omar Diakité ci actualité bi noonu la ko résumé 8 heures passées de 20 minutes El Hadj Mouhamadou Mansour Diop ñu bàyyi la nga jox ñu li gën a fës ci xibaar yi.
ñu doog maam ci ginnaaw bi ñu nuyoo ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu Mamadou Ba waxambaane wu am fukki at ak juróom-ñaar jàpp fukki at ak juróom-ñett dañu ko rey ci benn xeex bu amoon xale ba dañu ko jëm paaka loole ci la faatoo mu ngi am ni ki démb ay vers 3 heures du matin dinañ ci dellu soit lu mooy loole itam dinañ wax ci xibaar yi li nga xam ne mooy résultat élection législative yi ndax ñii di waa Wallu ak Yewwi ñu ngi dànkaaf waa Benno gañëw leen tous lañu leen wax te bu leen fi yokk pënd bi ndax li ñu soj defee élection ñoom la ci seen satisfaction maanaam mbégte di ngeen dégg njiit la wala coordinateur ba di Babacar Fall bu GRADEC xibaaru sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup yéen kay la ñàkk njariñ gi inutilité bi fi nekk am na ñoo xam ne arrogance bi ñu àndal fii ci réew mi mënuñoo fexe ba woon nit ba mu wóol gestu leen ab ministre wala nga jël kenn koo xam ne jox ko yenn responsabilité yi ci ab gox ba noppi buy romb askan wi faalew leen bu delluwaatee par exemple nga ñu jël ab benn ministre Tëngéej faalewul askan wa dem ku fa am activité wala ku fa am dëj wala ngénte gestu la dimbaliw leen jàppalew leen bu fa ñëwee yaakaar naa ne tabaski moo jot mu dem tabaskee fa wala korité moo jot mu dem korité fa bu loolu weesoo campagne électorale nga ko fay gis mu wàcc àndax ay góoreem mais kuy dem sa dëkk wala kuy dugg sa kër ut ay garde rapproché xamal ne kon sa kër la nga fa def du noonu kuy dem si sa gox ut fa ay garde rapproché c'est parce que la nga def sa gox ba du noonu booy dem sa kër soxla woo ku la gunge yaa moom kër ga nu la neex nga fay daagoo moom ci boppam moo war a tànn am na ñoo xam ne amatuñu njariñ politique du sentiment du deret ay cadavre politique nañ ay cadavre politique nga dooleel jeunes yi local tënkee am na benn daam bi ñuy wax yoon ni caan dafa rey boppam ci battre campagne def lu ne moom sa Rufisque moom rek moo osé taxaw défendre bilan Macky Sall foofee si Tëngéej moom ci ñiy sauver l'honneur sa la bokk ndax moom au moins centram wala bureau ñafe na fa ba am dara boo doon jël jigéen bi jiitu foofu sa Tëngéej moom la et pourtant ñi nga xam ne ñooy responsable dañ koy nëbb di ko naj parce que xam na ne peut-être bu fëlee ñenn ñi dootuñu feeñati mais jeunes yooyu ngay jël nga doolal leen dénk leen localité yi nga génne fa màgget yi nga xam ne amatuñu fa benn njariñ mënatuñoo dajale ñetti nit nga dem HLM lan lay cofaan xam nga Mambé li nit ñi di fàtte mooy politique wala politicien moom ak Doliprane mooy am dafa am date de péremption moom ak garab paquetu garab ba ngay jënd il y a 10 ans garab ba nga jëndoon boo xoolee tey xam ne am na date de péremption on ne peut pas être tout le temps au top ci lu jëm ci wàllu politique dina am benn moment boo xamante nga xaw a wàcc parti démocratique sénégalais ku fi jiitu woon ci wàllu politique ci opposition mais tey dellu si nañu certes ak wàllu ak seen intercoalition bi ñu def ak Yewwi Askan Wi tey mën nañu wax sax ni bokk na ci ñi les vainqueurs de cette élection là parce que ñoom ñoo dellu si waat amaat peut-être fu ñu taxawaat nekkaat fa mais politique dafa am date de péremption te c'est valable pour certains hommes politiques ñoo xam ne dañuy nekk fenn yàgg fa bu ñu demee ba benn moment la ñu waroon a liggéey la ñu waroon a def pour seen parti wala seen coalition dootuñu ko mën. non dafa leer gis nga doole la jeunes yi nekk ci département yi boo bëggee am dara parce que politique bi léegi ñii jeunes yee ko yor boo ko weddee laaj ko waa Yewwi Askan Wi seen jeunes yi la ñu yor ñooy battre campagne ñooy dem te yoruñu lu bari. parce que jigéen nañu askan wi nga yor ay leader ay responsable yoo xam ne jox nga leen ay ndombal tànk au lieu ñu dem xeexale lekk si suuf ñu koy xeexale ñoom seen biir entre responsable ñu si bëri seen localité bu ñu ko ñàkkee ñoom ñoo doon xeex seen biir Ndiagne Diop du ma weddi moom jot na dosam moom xam na ne bu baax dañ ko seetaan si campagne yi moo tax ñu jël mënul gagné parce que dañ ko ñoom ñi ko waroon jàppale ñu ko da ngay dooleel jeunes yi Tëngéej ñu am comme ki ma doon wax sànq yoon ni ci am jàppale nga dem HLM Lalla Chafal mi ngi fa man xam naa dinaa ne Lalla bi ñëpp xam na Lalla mi ngi noonu moom moo HLM mais ngeen toog di ko seetaan yenn màgget yi nga xam ne dem nañu politique ba dokk di ko jéem a nëbb di ko gas di ko suul manul ne ñooñu ngay génn boo bëggee am dara yéen kaay bi dé média la tribune la ñu koy door ndax nag dafa ñëw ci président Macky Sall bi nga xam ne yaakaar gu tas laamee jëm ci li nga xam ne moom mooy résultat yi la ko waral moom ay ministre yi nga xam ne ñoom la dooleel foog ne ñoo moom seen base te moomuñu tous loolu rek moo ko waral amuñu njariñ seen gox ñàkk nañu kersa mën nañu takk ay noir fumé yor nañu ay vitre teintée kilim sa kër ga kilim sa oto ba kilim sa bureau ba te am bu ñu gisee naaj campagne électorale la moo tax askan wi faalew ñu leen kon nag ñooñu si boppam ngay boo bëggee solution ñooñu ngay bale rek ànd ña nga xam ne ñoo fekk ci askan wi yéen kaay bi foofu la génne yéen kaay bi ñëw ci askan wi nga xam ne nee nañu nag voté nañu tànn nañu respecté ñi ñu tànn ngir ñu dem ak Assemblée nationale
Karim Meïssa Wade na mu ko daan defee rek yóbbante message moom message WhatsApp xaw ma message par direct la ko def xaw ma moom message la def. mu ngi sàkku nag ab rassemblement bu nga xam ne nii ñoom ci boppam dañu koy def ngir seen ndam li ñu mën koo téye bu ko defee nag mën a continuer compagnonnage bi donc booloo lay woote à distance moom Karim Meïssa Wade moo wax dëgg nag. moo dëgg rek la. booloo à distance mais moom ki woote boo lekkee da nga koy fekke. non mais parce que. xam nga résultat yi nii la mu joxe Mambay très rapidement. boo xoolee dafa remettre en scène le parti démocratique sénégalais. mais pas Karim Wade. oui non je ne parle pas parce que. c'est Ablaye Wade. maam moo wàcc. non defal naa. s'il y a un gain politique. nañ wax Ablaye Wade la mais pas Karim Wade. oui mais parti démocratique sénégalais Karim Meïssa Wade ban message du Karim Meïssa Wade nga gis ci campagne dama ne la Mambay. après victoire bi lay doon parti démocratique sénégalais munoo ci dindi Karim Wade même bu fekkee ma nga ca ajak-jak. weddiwuñu ko Karim Wade moo fiy teg. mooy buur mooy bummi bien sûr way juram di Ablaye Wade da ko ciy dimbali mais ni fi am lépp ku ñuy investir Guédiawaye mu ànd ak Ahmed Aïdara fan la bokk. génération du concret la bokk kan moo ko fa teg. xam nga fan la rôle Karim Wade xam nga fan la woon xam nga fan la Karim Wade jouer un rôle boo xam ne peut-être nit ñi fësaluñu ko. c'est dans l'intercoalition parce que. ba bi ñuy déposer seen i liste seen i listu ñi war a dem ci élection yi li indi mu xaw a am lu yéex ci presque dernier jour bi ba ñu may leen 24 heures supplémentaires mooy ba ñuy négocier intercoalition bi mais c'est parce que y avait la main de Karim Wade qui a dit d'accord na pour que yéen Déthié Fall ak ñi ngeen àndal ñu mën a ànd ak PDS pour mën a waaw non d'accord mais d'accord naa ci loolu mais gain politique gis nga ki dem voté xoolul Karim Wade Ablaye Wade mënul ne waaw non loolu ay message am la yónnee yow appel sax le courage politique serait que Karim Wade bañ a seetaan papam nga xam ne c'est aujourd'hui 96 ans ñu koy duggloo ci langue politique le courage politique aurait voulu que Karim Wade ci boppam même bu dee day ñëw ñu tëj ko ci kaso bi mu ñëw mën a xam ne kii li muy woote dëggu na ci moom c'est pas que da ngay toog fële ñu ne non dañ la pousse lan la signé ak le président Macky Sall bu dee wala la justice sénégalaise peut-être moom ak Madické Niang ak Ablaye Wade ñoo ko xam mais dama la bëgg a wax loolu beneen considération la par rapport rek li mu nangu ba dem ak la mu nekk ca ajak-jak loolu la wax mais dama ne bu gain politique amee dans cette intercoalition bii ñu wax du kenn ku dul le parti démocratique sénégalais. parce que parti démocratique sénégalais pratiquement existe tout woon tey bu ñu ñëwee ñu am lu ñuy wax ci siège nu mu mënti toll après bien sûr recensement bi nga xam ne ñu ngi koy def ci vote yi mais da ngay xam ne parti démocratique sénégalais moom moo gën a nekk le principal. Félicitations à Mame Abdoulaye Wade ñu ngi lay féliciter baax liggéey bi nga def am na solo. et Mame Lamine Thiam qui a été mandataire. mais moom kii muy jiite woon. moo jiite woon affaire mandataire li nga xam ne moom mooy wàllu. mais ñooñu ñoo liggéey ñi nekk sur le terrain ñoo liggéey. mënoo nekk fële ne da nga liggéey après nga ñëw def récupération. moo tabbu kii de. moo tabbu Thiam le gars là le coordinateur la. moom Lamine Thiam moom Lamine Thiam. c'est Ablaye Wade. waaw mais Karim Wade. waaw yow bàyyi ñoo Karim. léegi législative de département de Dakar Yewwi dafa daan Benno Bokk Yaakaar ci Dakar ba ñu mbëq suuf daanu kii de daanu grand théâtre yooyu daan ba mu mbëq suuf da ko yóbbante gargar tequm biir nooju caxabal la Yewwi def waa Benno Bokk Yaakaar fii ci diwaan Dakar Barthélémy Dias mayu leen dara et puis écart bi ñi nekkoon Dakar bi Barthélémy Dias mayu leen dara écart bi sax dafa gën a yokk parce que ak Moussa Sy ñi ngi doon wax ne ay presque 100 000 moins de 100 000 voix mais bii dafa romb 100 000 voix te bii Amadou Ba dafa investiru Mbaye Ndiaye investir amul lu ñu deful Parcelles Assainies te ba pare tamit bokk na ci li nga xam ne day sonal na leen mais koo xam ne ay député yoo xam te ne nii lan lañ def assemblée nationale nga jël leen ñëw di leen tabaat pour un second mandat. en tout cas daan bi moom daanu ko combat dimanche la arène nationale daan boo xam ne nii masul am en tout cas Barthélémy Dias mayu leen dara Vox Populi dafa ñëw ci président Macky Sall ba nga xam ne nee nañ ko nag jot na ña nga yaakaar ne kon ñoom moom seen base te amuñu dara waxuñu la dëgg nga daal leen di raxas ñooñu ñoo raw Ebola ci yow ndax boo amul li nga bëgg ci gox yeeg goxaan nee na askan wi bañu ñu la de déedéet askan wi bañu ñu la mais ña nga teg ci yenn gox yi si boppam ñoo fa amul benn njariñ à chaque fois nga leen di yokkal doole loolu lañ la wax ne boo bëggee delluwaat ci xolu askan wi yowante na nga am base dëgg mooy ñooñu faw nga raxas li
waaw rax leen fekkee bëgg nga am dara loolu ki ko xam leen moo di Mbagnick Ndiaye ci donte nee na benn bokk yaakaar am na ndam waaye ndam bi nag des na yëngal ba tey ci bokk su la guerre des chiffres benn bokk yaakaar Yewwi jàppale ne nag mission bu CEDEAO mu ngi sàkku ci waay politique yi ñu ne tekk te tey rek te bàyyi gars yi liggéey ci résultat yi ba ñu génne ko moo gën ku nekk di jox sa bopp résultat Abdoulaye Daouda Diallo coordonnateur bu majorité présidentielle bi nee na Podor moo jël ndam li donc moom Abdoulaye Diallo bokk na ci admis d'office yi mention honorable wala mention kii très bien wala bien. moom kay foofu score soviétique moo fa. waaw moom kon mention avec leen les félicitations. très bien avec les félicitations du jury. du jury Abdoulaye Daouda Diallo bokk na ci ñi nga xam ne mention la ñu am ci li nga xam ne moom mooy législative. xanaa kon Barthélémy Dias lan la am. Barthélémy Dias très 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 honorable. d'office. ñoo nañ nag Walf Quotidien lii daaneel président Macky Sall mooy dundu gu cher gi. waaw oui c'est sûr dundu gi cher gi askan wi wax fa dëgg neex yàlla ñetti doomi pendanaar yi bëri na si ñu nga xam ne mataletuñ ko ndekki añ reer am na ñoo xam ne mataletuñ ko loolu faw nga bàyyi si xel ne bokk na si la daaneel transhumance bi ña nga xam ne dañu gañe woon noonoo yaay askan wi yaakaar leen ñu gañe ñu jël seen i bagage dem fekk ci la ñooñu askan wi mere nañu leen troisième mandat bi kon nag Bougane Gueye Dany bokk na ci li nga xam ne moo tax du man sax troisième mandat mais Bougane Gueye Dany bi nga xam ne moo en woon troisième mandat bi di ko xeex bokk na si ñi tax ñu daal di lay gagné ci li nga xam ne mooy législative bi kon nag boo mereel Bougane parce que mooy bokk na si ñi tax nga perte. Bougane kat dañ koy yàgg di ngongot. mu ne leen nag moom écarté ma du tax ma génn l'absent le plus présent non Bougane. yaa yee de. Bougane mooy mbëri nga xam ne boo ci deful it parrainage nañ li mooy mbëri nga xam ne même da ngeen di bëri même boo ko daanee da ngay génn muy xëy di bëri xeew di bëri xew ba quartier ba ASC yi nga xam ne boo leen gañee dañuy xëy xax yow ba sa quartier moom Bougane genre yooyu la remontada bi nga xam ne am na sa Kaolack bi tey moom it admis d'office ak mention lan moom it admis d'office yi si la bokk ci moom mënul am mention parce que dañ ko gagné woon local. kon passable non deuxième passable premier faire. non am na mention. passable peut-être. bien rek. non premier faire. Abdoulaye Seydou Sow moom nee na mention très bien la bëgg parce que nag neexul ba neex mais am na ndamam moom nee na xëccoo ko kenn te lu mu rawee gars yi moom kenn noonu du ko wax moom Abdoulaye Seydou Sow waaw ñoom ñu ngi nii waa mention yi waaw moom nag nee na ñi nga xam ne am nañ mention bu nu mu tudd très bien Maguette Sène Abdoulaye Seydou Sow Mountaga Sy ñoom ñooy ténor yi Benno Bokk Yaakaar dugg tigi ministre Sidiki Kaba moom it si ténor yi la bokk ñii nee nañ fu mu nekk ñooy chef yi ñoo téye fu mu nekk gaal gi di ko dawal ñoo toog si coon gi bu dee lébu yi dañ naan ñoo toog si coon gi ñoom ñooy dawal gaal gi donc résultat yi loolu la waneegum ci ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci Benno Bokk Yaakaar ñu jàll ci le témoin Benno donc coulé par les tonneaux vides transhumants mooy ña nga xam ne président Macky Sall yaakaaroon na si ñoom ba dem jëli leen andi leen alors que lajjate gu metti la ñu ko àndal loolu le témoin génn Benno dans le dur en tout cas foofu lañ génne camouflé au local de janvier Bérésina au législatif de juillet yéen kaay bi foofu la génne andi photo ki nga xam waaye mais kii anamu kooku Abdou Mbow Abdou Mbow kenn gisatu ko. Abdou Mbow est-ce que dina jàll moom. Abdou Mbow nekkul 25e. Abdou Mbow kenn gisatu ko ñaata place. non dañoo ñàkk Thiès wala national la nekkoon moom. national la nekkoon dafa ñëw nee na avenir u Aminata Mbengue Ndiaye lay laaj. avenir u Idrissa Seck lay laaj. ci Benno Bokk Yaakaar loolu question la seen avenir lay laaj donc jëm ci Benno si biir Benno Bokk Yaakaar partage 165 députés yi. ci assemblée nationale loolee it dikk na ci Sitor Ndour ma nga xam ne dañu ko tuumaal moom moo nekkoon directeur bu COUD ay leeral ci li nga xam ne dañ ko tuumaal nekkoon dafa sàkku ab mbindaanam lu mu ci manti doon mbirum viol la nag nañ ko waxtaanee ci seen biir wala ñu xool nuñ koy gérer le quotidien dafa ñëw ci législative yi nag Benno intercoalition bi nga xam ne ñoom ñoo xëccoo majorité bi sa assemblée nationale yeew dañuy def pour sa Kaolack ndamu parti bi dafa mel ni d'accorduñ si donc dañuy dugal recours Podor titre foncier buñ morcelé dafa mel ni sa Podor à 96 ans Wade maître du jeu
nee nañ 96 ans la am mais terewul Wade saa bu wàccee def résultat moom saa bu wàccee def résultat kon gàcce ngaalaama alkalima Samba lu mu ci manti doon sànq yéen a ngi jéem a décortiquer message bi famille libérale bee nekk nii ñoom Abdoulaye Wade ak njabootam gi am na Touré mën nañ ko jàpp ba tey si njabootam waaye Ousmane Sonko ca wet ga xam ngeen ne après législative bi présidentielle moo ci tegu présidentielle bu ñëwee di ngeen gis nag loo xam ne famille yoo xam ne ni dañu tasoon ku nekk dana jëlaat da nga delluwaat sa gétt wax fa dëgg neex yàlla bëy yi ànd ak seen moroomu bëy xar yi ànd ak seen moroomu xar nag yi ànd ak seen moroomu nag mburtu yi bali yi ak tubaabeer yi ak ñoom seen tubaabeer yi Déthié Fall gàcce ngaalaama lañ koy wax ah benn journal qui parle des propos de Abdoulaye Seydou Sow mi naan bu fekkee ni opposition bi dañoo bëgg nekk ministre majorité bi ñoom fekkee bëgg bokk ci gouvernement bi rien ne les empêche d'exprimer le vœu au président est-ce que ce sera pas le contraire ak configuration bi ñuy njort ni dina am fekkee cohabitation am c'est ça Abdoulaye Seydou Sow nee na leen wax fa dëgg mën leen am majorité bu fekkee ne da ngeen bëgg dugg ci gouvernement bi ñëw leen rek ngeen waxtaan ak président Macky Sall en tout cas Birahim nag leen est-ce que du contraire waaw loolu tam mën na nekk si taw ndur ci les échos ñëwaat na ci ak cas bi nga xam ne moom moo ko topp direct news ñëw na ci kàddu yi Abdoulaye Seydou Sow nee na nag boo leen bëggee dugg ci gouvernement bi ñëw leen ñu waxtaane ko rek wax leen seen bëgg-bëgg ndax nag réew mi dañ koy waxtaane kenn du ko pàccoo dañ koy péncoo Abdoulaye Seydou Sow noonu la tontoo gars yi les faucons sont toujours de service fu mu nekk ni nag lan la ñuy waxtaane moo di nees mën a def ba majorité bi sa assemblée nationale ñu daal di koy am ndax dañuy waxtaanaax yenn député yi ndax valise yi dafay génnaat mallette yi koppar bi comme ta fu mu nekk nii en terme de milliards la ñuy négocier fii ci réew mi en tout cas ku nekk ku si am sa dignité mën nga garder la tax ñu fal la. en tout cas de. waaw sa assemblée nationale. fu ñu mën ci dem ci assemblée bii ñu. am naa ci ay préoccupations de te loolu beneen waxtaan la. am nga ci ay préoccupations. waaw ba pare tamit xam nga Mambay peut-être foofu nañuy terminer lii am tey ku nekk di xëcc maa gañe woo ñoo gañe nangam ak nangam. dama ci am benn mbir moo xam ne dama ko ci seetlu. te loolu jógewul lu dul ci média yi. parce que proclamation quand même résultat nekkul ne dañ lay wax ne ni nit kat gagné na tel bureau de vote gagné na tel bureau de vote gagné na tel bureau de vote ëpp nga tëb nga ne diw moo gagné commune ba mais loolu daf ci am ci ñu bare ñoo xam te nii ci plateau yi da nga leen gis ci décompte rek nit gagné na ñaari bureau de vote wala ñetti bureau de vote nga ne diw moo gagné commune ba wala nga ne diw moo gagné département ba te yow amagoo dara lu la leer ci décompte nañ toll kii nangami xob la am kii lii la am à l'échelle communale après à l'échelle départementale parce que foofu nañuy calculer yëf yi mais nga tëb nga toog fi nga toog quand même nga ne wéy diw moo gagné. na xiiwoon démb. waaw. waaw gis nga mais ça va quand même. alhamdulilah. ça va alhamdulilah. ñu koy wax yéen a groupe des médias la tribune dikk ci même cause même effet Birahim mu ko doon expliqué sànq jëm ci la nga xam ne moo daloon président Abdoulaye Wade ak CAP 21 Benno Bokk Yaakaar mucc si ak l'intercoalition bi nga xam ne moom la ñu gis jamono ji ani lan moo tax nag ñu war a tas coalition Benno Bokk Yaakaar tëggaat ko relouqué ko déparaat ko bu fekkee bëgg nañu dund yéenekaay bi def na si ak taxaw seetlu di yéenekaay groupe des médias AFP Parti socialiste Rewmi allié pour le partage du gâteau yéenekaay bi dikkaat na ca diggante AFP Parti socialiste ak Rewmi seen lëkkaloo gi ci biir Benno Bokk Yaakaar ñu ñëw également ci yéenekaay bi dafa ñëw ndekete li ñuy coow yëpp jëm ci li nga xam ne moom mooy résultat yi élection yi dugg na fii kii moo ëppale kii ëppalewul kii moo ëppale ay siège kii mooy dem assemblée jàppale na njëga soble bi yokku na kilogramme bi léegi jóge na ci 550 mi ngi ci 600 francs donc nag lu ñu mën di jàmbat ci ay résultats jàppale ne ko njëgal dund gi mu ngay gën di yokk bi paa nag njëgal soble si kon yokku na te ñoo ngi jëm ci ay tamxarit ñoo ngi ci tamxarit le 8 donc nañ ci bàyyi xel bu baax la nga xam ne moo xew sa tëngeej yéenekaay bi ñëw na si mu di ak njombe loxo dar na fa gémmiñ mu di benn soxna bu nga xam ne nii dafa jàpp ne kon nag borom këram du ñàkk da doon doxaan wala doxaankat bu mag la moo tax nag mu bàyyee ba ñu tëdd ba xaaja guddi mu sotti ko essence daal di koy taal loolu daal di koy soode façon am bu doon soode sax ndox mu tàng la waaye essence taal ko
ndax waa ji nag dawalkatu taxi la woon taxi Mamadou Junior Ba la doon wuyoo moom da doon njort rek jabar ji da doon njort ne peut-être jëkkër ji dafay doxaan mu bàyyi ba xaaja guddi mu daal di koy sotti essence taal ko waa ji daw génne soobu ci canal ba pour mën a fay waaye ñetti fan après dafa mujjee faatu waaw kon Mamadou Ba taximan boobee dafa mujjee faatu ndaw si nag moom jéem naa weddi ba sonn waaye fu mu nekk nii dañu ko téye ni ca kaso ba moom ndaw si sa commissariat bu Tëngéej doon jombe laa ngi xew foofee waaye mbirum fiiraange nag wax fa dëgg na yaat ñabar est-ce que jar na taal gars yi il faut ñu xoolaat mbirum force spéciale yi ak Mamadou Seck mi nee nañu ko hébergé woon mujj nañu ko may liberté provisoire ñu dem ci Vox Populi Yewwi Benno l'équilibre de la terreur fu mu nekk nii nag ñoom ñaar ku si nekk ñoom ñoo tànqal askan wi l'intercoalition Yewwi ak waa Benno Bokk Yaakaar fu mu nekk dañoo poñe askan wi ci seen coowal maa ëppalewu ma maay dem assemblée doo dem assemblée yéenekaay bi dikk na ci waaye Yewwi askan wi nag ñoom nee nañu xel xalaatul ñu nangu ku leen ni aldu kalpe bi di jàpp am nañu seen ndam ñafe nañu ko maajaanuñu ko ñaanuñu ko ngallaawaay nañ leen bàyyi ak seen ndam waaye Yewwi askan wi loolu la ñu gis te nee nañu nag la xew sa Fuuta njublan gu mat la ñu fa nemmeeku fraude gu mat sëkk la ñu nemmeeku sa Fuuta loolu ci boppam nag nee nañu buñ sukkandikoo ci Khalifa Sall dañu koy xeex te lu mu si am jër dinañ dem ba si cëppaandaw ko Khalifa Sall kon fëgg na si table ji te nag Sonko nee na wax fa dëgg neex yàlla nag faw ngeen nangu li yàlla dogal mënoo élection bu jot nga gañe buñ la gañee da ngay nangu kuy bëri mooy daanu buñ boo daanoo tamit nag da ngay nangu ne daanu nga rek waaye waa Benno Bokk Yaakaar jaarale ko ci Abdoulaye Seydou Sow ñoom it tontu nañu ko nee nañu ko menaces yeex xooxatal yeex yooyu yëpp du jàll wax fa dëgg élection la dem nañu ay élection kuy def politique ci boppam ay calcul la dem nañu ci élection gagné nañu leen li nga xam ne mooy dëgg gi nag faw ñu wax ko dëgg gi moo di Benno Bokk Yaakaar moo gagné da ngeen koy nangu rek boo leen nangoo li yàlla dogal moom yaakaar naa ne fii yëpp duñ fi yegg yéenekaay bi foofu la ñëw ñu jàll ci Walf Quotidien dafa ñëw ci soupçon de fraude waaye Yewwi Askan Wi démb seen janox taskatu xibaar yi nee nañ li di xeeñ neexul benn yoon te nag tey jii ci ngoon la ñu war a publier résultat provisoire yi te la ñu sañ jort moo di résultat yooyu muy génne Benno Bokk Yaakaar lañ bëgg a jox ndam li te loolee ci boppam ñoom duñu ko nangu Sonko met en garde la justice kon nag mi ngi sàkku ci justice bi ñu xippi seen i gët te xoolaat bu baax lu ñuy def askan wi ñu ngi leen may nopp alliance Yewwi non fa kon nag loolu mooy gis nu Ibou Sané professeur sociologique wàllu investigation UGB ci boppam dafa jàpp ne intercoalition Yewwi wala du dem fu sori c'est pour une durée bien déterminée li moom dafa fa na doon wax danaa démb professeur yow la fekk se nee na affaire bi moom wax fa dëgg du sori de te nee na nag boo leen ko weddee nee na moom du magum xamoon naa ko magum waxoon naa ko la te buñ demee vaar ci kanam dinañ ko jox dëgg moom yéenekaay bi foofu la dikk réunion bu mag grand place foofu la dikk premier conseil des ministres après les législatives président Macky Sall moom xam nga conseil des ministres bi danaan gudd mais démb moom daf ko patamee daf ko dëxëñ 10 heures 11 heures après gars yi nee na taf la ñu ko def dafa mel ni ku leen jéppi yoo xam ne doo ko fësal ndax nag ku si nekk ñu félicité ñi nga xam ne ñoo am ndam encouragé ñi nga xam ne ñoom la ñu dóor ñu daanu ba puis wax leen ñu préparé seen i dossier jeex na am gouvernement bu bees ndax du gouvernement bees noonu la leen ko waxee noonu la leen ko waxee waajal leen daas fanaana ku si nekk sëriñ boo xam yaa ngi fay dem fu mu nekk xarfa foofu waxee Sud Quotidien dafa ñëw ci législative 2022 proclamation des résultats provisoires Yewwi et Benno ku si nekk nag moo ngi daas fanaanal ndax nag Sonko et compagnie nee nañu bourrage des urnes bu fekkee dafa am nag fu mu nekk nii njublañ ga nga xam ne nguur gi moom la bëgg a def pour jël ndam li seen loxo loolu fi jàll Abdoulaye Seydou Sow nag tontu na ko nee na ko dëkkab dóor a fayoo koy tas nous allons faire face waaw li ngeen di woote moom dinañ leen ci uyu Abdoulaye Seydou Sow noonu la ko tontoo mu Ndiaye Cissé si Source A dafa ñëw ci dégg-dégg bi nga xam ne am na ko ci cohabitation nee na cohabitation bu fekkee njariñu askan wi la loolu ci boppam man garaawul dëkkandoo go gis jàmm sa gën bu fekkee nag dëkkandoo sa assemblée nationale ngir jàmbato askan wi te ñu jële fi député du peuple nee na loolu dara am si cohabitation war naa am te cohabitation bi sax dana tax ñu jël fi député du peuple député couleur député Benno Bokk Yaakaar député Yewwi la nee na bu fekkee cohabitation bi day dëggal dëgg nag day tax ñu doon ay député du peuple loolu ci boppam baax na mooy wax dëgg waaw loolu baax na nañ ci bàyyi xel moom mu Ndiaye Cissé daal waaw loolu moom nee na wax fa dëgg neex yàlla nee na loolu am solo
boo demee assemblée nationale xamal ne askan wa nga fa teewal waaye teewaloo fa Macky Sall teewaloo fa Ousmane Sonko teewaloo fa Barthélémy Dias askan wi nga fa teewal nee na loolu bu fekkee dina tax cohabitation bi da koy dooleel nee na nañu dem ci cohabitation loolu nag si suuf saa mu ngay daafu député futur député yi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi nee na jaay ca ngor baaxul te fu mu nekk ni nguur gi pexe yu mu teg moo di jënd leen boo leen demee assemblée nationale bi ñuy def groupe parlementaire bi dànxaafu nañu leen nag nee nañ ngeen bàyyi xel bu baax ne askan wi dañu leen wóolu yónni leen yàkkamti leen kon nag def leen la nga xam ne moo tax ñu wóolu leen victoire bu Benno Bokk Yaakaar sa Fouta Sonko daf ko rejeté nee na ay dóor la Benno Bokk Yaakaar tontu na jaare ko ci Abdoulaye Seydou Sow les menaces ne passeront pas nee na da ngeen di menacé nii rek waaye wax fa dëgg neex yàlla loolu du jàll Macky sans choix c'est poids lourd devenu poids plume wax nañ dëgg nag da nga xam ne ñoom la wóolu woon ñoo leen ay ndomba tànk doole sa seen base ndekete yoo amatuñu base ndekete taxawuñu fenn ndekete ña taxaw fenn nag moo ña nekk sa suuf di liggéey bi comme ni mu ko waxoon démb rek tant que joxoo confiance jeunes yi Lass Badiane ma koy nuyu bu baax xam nga ne Lass Badiane sa Grand Yoff buñ ko doolelee mu dem Lass ñu lay nuyu bu baax sunu waa ji ayca ñu jàll ci li nga xam ne moo di Libération dafa ñëw ci transcription intégrale de l'audio entre Sitor Ndour et la maman de la victime mooy la nga xam ne mooy mbirum viol ba nga xam ne moo am ñu ci tudd Sitor Ndour loolu yéene kaay bi dikk na ci ñu jàll ci Les Échos dafa ñëw ci procureur requiert la prison contre Sitor Ndour en tout cas mbir yi mi ngi xeeñ ci Sitor Ndour et puis lii di xeeñ ci Sitor Ndour neexul benn yoon nañ ci bàyyi xel lii di xeeñ ci Sitor Ndour moo di mbirum viol bi nga xam ne ñu ngi ko si tudd donc nañ ci bàyyi xel bu baax ñu jàll ci mën nañu jeexalee ci l'évidence vers une formation difficile pour Macky en tout cas gouvernement bu bees bi ñu war a former moom xam naa moom du yomb ci président Macky Sall l'évidence dikk na ci les jeunes de Benno Bokk Yaakaar du département mettent donc les points sur les i le témoin nekk fii bu fekkoon am na gis nañu ne nee nañ foofee sa jas wala sa diwaanu Thiès def nañu fa ay jéego ñu Benno Bokk Yaakaar ndax nag nee nañu am na si ñett ñu nga xam ne ñoo leen siggil Alioune Sarr ministre bu ñu dénk wàllu dem beex dikk bi ci jaww ji waaye it wàllum tourisme nee nañu foofee sa jas moom moo sauvé l'honneur ndax lu mu gàtt am na 6000 voix yu nga xam ne rawe naka kat nekk sa ginnaawam moom Alioune Sarr te nee nañu nag nemmeeku nañu koo xam ne nii tuuti wax jëf lu bari kenn du ko dégg si coowal politique te basam bokk na si ñi ko téye foofee sa jas moom Alioune Sarr am na yeneen ñett yu nga xam ne cité nañu leen professeur Tina Augustin Tine voilà nee nañu ñoom ñett nag war na président Macky Sall war na leen wax jërëjëf donc ñoom ñoo liggéey foofu nga xam ne Mbaye Diong ñoom ñett ñoom le journal bi mettre en le témoin ñoom la génne donc nee nañu moom mooy force tranquille moom Sarr ministre bi ñu dénk wàllu tourisme ak dembeex dikk bi si jaww ji ndax def na fa ay jéego ci législative te élection yi ñu génne également wane na fa boppam mu ngook parce que dafa yaru waaw ministre Alioune Sarr dafa yaru dafa am teggin non ministre bu fi yaru rek mais ku fi arrogant te amuloo saw askan njëriñ c'est-à-dire foog ñu bàyyi xel ci ni li leen dénk pour ñëpp la donc accaparé lekk yàgg sa njaboot mu am base politique booy présenté moo tax dañu leen a cawaat leen ci législative surtout Mbour Mbour moom am na fa déjà yoo xam ne dañu leen a bàccal yu doy waar yu am solo Alioune Sarr mooy maire Noto Diop nga xam ne moo topp ci ginnaawam des serviteurs. c'est évident. waaw moom nee nañ dafa téye dëkkam ay ca kon la moo ca gën a fës. alors dañuy commencé maam ci bopp xibaar yi ak commission nationale bi yor lu jëm ci wàllu wàññi xob yi muy recensement wu des votes ñu ngi koy xaar alxames ji ngir mu def publication wu résultat yi bàyyeekoo résultat provisoire ci élection yi ñu weesu nga xam ni des na di indi coow ak fële ci bët gànnaaru Sénégal opposition bi nee nañu gars yi dañ ko bëgg jalgati waaye duñ ci ànd tey ni ki itam ëllëg lu mooy loolee ci Kër Massar moom Bara Gaye dafa dànkaafu bépp député bu ñu fal ci listu Yewwi Askan Wi wala wàllu xaalis tax laa bëgg a jaay sa ngor daañu
dina ko yeggale te bu boobaa nee nañ ko xeexle boo xam ni doo ci wéet yow donc ndax du ñu nangu yenn maire yi falu woon ci listu Yewwi Askan Wi ba noppi jël seen i kaaka dem ci Macky Sall bi yoon député yi moom faluñu seen bopp askan wi leen fal te dafa am lu tax ñu fal leen ci wàllu conviction képp ku dem ci Macky Sall di nga ko jëflanteeg ñun plateforme ànd gësëm ak liggéeykat yi daañu gasaxal secteur santé ci fan yi ñu dëkkmal ginnaaw bi ñu jébbalee benn préavis de grève dinañ ci dellu soit sport bàyyi ma anta mbub la ñu ci àndal yéeni kay Mantoulaye Djibu Ndoye mam nga faram fàcce ko nag dañuy wàcc trafic news yi je pense. bu fekkee jàppandi na dañuy wàcc si tali bi saytu dem beex dikk bi ànd Seex Aba Diatta. Voici Trafic News. Aba Diatta bàyyi Massamba Diatta ci loo ne Aba Diatta bu fekkee yaa may dégg ñu bàyyi la nga wax ñu jamono ji photo la circulation bi nu mu demee. ayca mu nga kon Aba Diatta rëcc na foofa na da ngay ñëw toog après ñu comme te Aba Diatta ñëwul yow ñëw nga toogal ñu fas yéene door waxtaan wi ànd ak le député du peuple El Hadji Mamadou Mansour Diop le diplomate maison Birahim Diadji Touré ak le pertinent Mamadou Fofana intercoalition Yewwi Wallu nee nañu nag PV yi nga xam ne jot nañu ko ca Podor loolee ci boppam la muy xeeñ neexul ndax nag dañoo gis ne ba na ci ay irrégularité ay rëq-rëq monsieur Khalifa Sall démb seen janoo ga ñu wotoon ndax taskatu xibaar yi nee nañ nag am njublam moo say xeeñ te duñu bàyyi mu jàll bie boo ñu xam ne foofee ñu wax ne am nañ fay score bu nga xam ne ni kenn mësu koo gis ci ay élection fii ci réew mi loolee dafay firndee ne kon nag ak njublan gu mat sëkk wàllum fraude la ñu bëgg a def te loolee nag yëkkati nañu seen kàddu fëgg ci taabu ji ne duñu bàyyi mu jàll lu mu ci manti doon jàppale na kon tey ji si ngoon la ñuy xaarandi di résultats yi ku si nekk nag mi ngi xëccoo énage jëm ci résultats yi guerre des chiffres mais bii la yoon nag résultats yi génnegul mais waa Yewwi Wallu commencé nañu wax ne PV yi am na ci ay irrégularité am na ay jalgati yu ci commencé am en tout cas ñoom ñuy def élection yi nañ fexe ba tuuma jooju du jàll parce que am na yoo xamante ni bi du def lu dul indi fitna ci moment boo xam ne xëy na soxla wuñu ko te nit ñi nga xam ñoom ñoo tànn pratiquement tendance yi li mu wane pour soppi ko dafay xaw a jafe parce que chaque année loolu moom mooy am Sénégal xam nga nombre bi nga xam ñoom ñooy voté ci gox yi Yewwi gagné dafa am solo tellement ci électorat bu Sénégal gagné Kaolack wala nga gagné nord du Sénégal électorat yi nekk foofu ak yi nekk Dakar dafa safaanoo ba tax ne am na benn lim bu néew boo bëgg a jox waa Yewwi mooy yee fitna xel mënu koo nangu donc ñu ngi am yaakaar ci ni comme ñoom ay républicain lañ muy ñi def recensement yi ay citoyens sénégalais lañ ay nit lañu yoo xam dañu leen dénk liggéey bu doy waar donc dinañu veiller bu baax ci stabilité dëkk bi ci lépp tegu ci yoon te njort naa ne ñoom amul fenn fu ñuy féetee parce que loolu moo mus di am ay magistrats lañu en même temps daañu def loo xam ni xel dina dal ci ñoom ba benn fitna du yeewu bàyyi ko ci ñoom ci ñu leen di tuumaal ni def nañu lu dul noonu ci vote yi Sénégal yi voté. Birahim li ñu wax moo di ay transfert directeur sa Podor wala PV yu nga xam ne kenn signé ko loolu ñoom la ñu tegagum ci table ji. waaw déjà PV bu ñu signé wul. liggéeykat yu ndem si yàlla si ama SIAS Sénégal Sotrac ñooñu tamit buñ mënee waxtaan si seen biir xool nañ leen di taxawoo parce que nag ñi ngi sonn nañu ñi ngi seen grève bi ba léegi te puis saa su ne ñu sa bëri si ñoom sa jot nañu ñàkk seen bakkan kon nañ leen taxaw kon nag yéen a kaay basma yéen a kaay groupe des médias la ñu koy tàmbalee di tribune dafa ñëw ci li nga doon waxtaanee sànq 14e la législature bi Macky Sall moom bu fekkee loolu lañ doon ut ñoom waa coalition Benno Bokk Yaakaar benn majorité bu baax bu am toogu majorité absolue loolu amu fa donc gagné nañu mais amuñu majorité bu nga xam ne mooy tax ñuy buur di buum mi sa assemblée nationale Yewwi nag nee nañu résultat yi nga xam ne jot nañu ko génne ni ki démb dañu koy bañ ba tëdd si suuf ndax am na ci ay PV yu nga xam ne nii ñoom signé wuñu ko te nee nañ dinañ saisir Sénat nga xam ne ñooy organiser élection yi loolu nag na leer ñoom résultat yi engagé wu leen seen yoon nekku si loolu la ñu wax ci yéenekaay bi retour en force de l'opposition l'incontournable alliance wax nañu ko nag
gis nañ opposition fu mu nekk nii dafa gën a am doole te diir nañu mbagg nag waa coalition Benno Bokk Yaakaar bu ñuy wax opposition intercoalition Yewwi Wallu si la bokk waaye itam bu ñuy wax opposition dëgg bu dellu ci waat si li nga xam ne mooy dooleem moo di waa Wallu di parti démocratique sénégalais dafa mel ni fu mu nekk nii ñoom ñoo si gën a wane seen bopp ci li nga xam ne moom mooy élection yi ndax nag ñëw nañu wax 24 sièges sa assemblée nationale Pape Djibril Fall Thierno Alassane Sall Pape Diop fu mu nekk nii ñoom ñoo téye assemblée nationale ñoom ñetti ñii nga xam ne ku si nekk sa benn siège nga am boo ñu xam ne ñoom ñoo téye assemblée nationale ñoom si ñoom la ñuy dépendre ñu jox ñi majorité dépendre si ñoom ñu àndax ña sa des kon nag ñoom ñetti doomi pendanaar yi askan wi ñu ngi xippi seen i gët di xool ñoom nan la ñuy doxalee sa assemblée nationale kon nag ñoo téye assemblée nationale ñu àddu jëmale ba tey ci yéenekaay bi ak président Bissau bi di Umbalo moom nag def na jéego bu rafet ci waxtaan déggoo nga xam ne dox na ci diggante Sénégal njiitu réew mi président Macky Sall ak fippu yu Casamance nga xam ne lépp ci biir Sénégal la mais waxtaan nañu ba yëkkati drapeau bu weex bi ngir nag ak déggoo jël ngànnaay yi teg ko ci suuf bu ñu mënoon gas ngànnaay yi suul ko sax moo gën xam nga boo ko tegee suuf dafay neex a jëlaat donc nañ jël ngànnaay gas suul ñu jàll ci leneen débauchage de députés de l'opposition wax nañu ko sànq mënul ñàkk bu fekkee ñoom dañu bëgg amaat seen majorité bu am bu baax majorité confortable ci Assemblée nationale faw mu am ñu waxtaanal ci opposition bi démb ñu ngi ko doon waxtaane si investi yu Yewwi Askan Wi Yewwi Wallu wala Yewwi Askan Wi am na si ñu nga xam ne nii muy suppléants yi seen mentor dañoo gedd dem ndax ñoom it dañuy àndax ñooñu dem te buñ demee ñan la ñuy votel li ci kanam raw li gët mais ñetti ñii nga xam ne tamit moo di Pape Djibril Fall Thierno Alassane Sall ak Pape Diop ñoom it fu mu nekk nii ñu ngi leen di courtiser di xool yenn proposition yi du ñàkk nag parce que doole doxul jàmm te malet tamit doxul jàmm mais bu fekkee yaa ngi sa ngor ak sa dignité yaakaar naa ne malet fu mu la fekk fi la lay bàyyi. nañ ci bàyyi xel. malet kay jàmm lay dox. waaye fu mu jógee day bëgg ki ko gàddu day bëgg ka ñu koy jox. waaye doxul jàmm ci askan wa nga war a représenté. du dox jàmm si ñoom. waaye yow jàmm ji ci yow miy gàddu malet bi ak sa ka ngay jox malet bi képp lay yem. kele adopté la. xaalis doo nekk député du peuple député diw ngay doon. malet mooy clé adopté buntu boo ko roof mu dugg. day ubbeeku de waaye nag bu ubbeeku après nag la ngay fekk sa biir bi surprise ba lay fekk sa biir. te askan wi léegi seen caw sa xiir la ñu yor. clé passe partout. mais askan wi seen caw sa xiir la ñu yor. boo gàddoo malet bi dem billaay di nga li ñu naan lambi golo ku jóg daanu di nga bëgg wut foo jaar mu lay të. foo dem askan waa ak yow seen xiir di taxaw jàkkaarloo yow. lu mu ci manti doon Sitor Ndour nag yéenekaay bi ñëw na ci ax mbirum viol bi nga xam ne dañ ko ciy tudd moom ci boppam nee na ñoom a nga rëbës xale bi nag nee nañu 16 ans la am fukki at ak juróom benn mu daal di koy sàkku yéenekaay bi dikk na ci Vox Populi dafa ñëw ci majoritaire si li nga xam ne moom mooy élection yi 82 sièges la ñu am waa coalition Benno Bokk Yaakaar waaye taxul nag ñu am majorité absolue waaye Yewwi 56 la ñu am waa Wallu 24 donc ñoom ñooñu boo leen boolee taxul ñoom it ñu am li nga xam ne moom mooy majorité bi ñuy laaj kon nag fi mu nekk nii gis nañu ni kon ñoom ñaar faw ñu boole seen doole te bu ñu ko boolee 80 sièges la ñu am sa assemblée nationale ba tey waa Benno Bokk Yaakaar ñoom ñoo leen di maanaam jiitu 80 sièges donc li si des kay moom mooy Pape Diop Pape Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall ñetti doomi pendanaar yi nga xam ne nag ñoo mën a nag tas carte gi fi mu nekk nii ndax mbiri seen loxo la ne Mimi Touré Aminata Benno ñoom ci boppam démb fësal nañu seen ak mbégte bi résultat yi génnee woote nañu seen am ngoyaan fecc nañu bégge nañu taaxuraan nañu def nañ lu ñu leen sentir démb sax xam naa ñoom tuuti ñu wootee tëggum bool national ñoom waa comme Ousmane Sonko dama doon def tëggum bool national bi ñoom tuuti ñu woote tëggum bool national en tout cas bégge ñoom seen bégge local la ñu def si seen siège xàppi nañu bégge nañu ndax nee nañu ndam li leer na donc amul xuloowuñu xeexuñu ndam bi tegu na seen loxo jamono jooju nag Déthié Fall ak Ousmane Sonko nee nañu bu fekkee da ngeen di béggee di fecc di xool noo leen di dundee seen mbégte dee boo ngeen xam ne du yàgg de ndax résultat yi dinañ ko topp ba si cëppaandaw ga résultat yi kenn du ko fi bàyyi mu jàll ndax nag bëri na ñoom bañ nañ ba sax nee nañ duñu signé PV yi nga xam ne moom mooy dëggal ndam li Walf Quotidien dafa ñëw ci drapeau blanc ba nga xam ne yëkkati nañ ko waanu Casamance fipp yi wéer nañu ngànnaay yi bu ñu yemoon rek ci gas ko suuf sax moo gën alors loolu nag waxtaan la bu dox ci diggante nag Umbaalo ba nga xam ne def na ci ay jéego Umbaalo nag temps yi moom xool na suñu réew de Umbaalo xool na suñu réew de ndax dalal na fi Ousmane Sonko ah depuis tamit lii yëfam la tamit lii topp ci
am na leneen lu war a ñëwaat fii amul corrélation. link ndax amul link. daa delloo mbatt bi gendaa la rek. mooy président CEDEAO aussi. li ñu ko lebal. Mbaalu. waaw. donc c'est normal. zone bi mu nekk aussi parce que moom moo nekk frontière. moom da koy arrangé. jàmm am jàmm. mais dafa arrangé aussi Macky Sall parce que comme partenaire am la mën nañu wax sax ni xaritam la rakkam la moom it mu jàpp ci combat bi. maintenant moi j'ai une question et j'aurais bien voulu savoir est-ce que Ousmane Sonko a joué un rôle. dans cette affaire parce que daje nañu. nga xam naa ne foofu la bëggoon wax. waaw daje nañu ca yàggul dara mu toog tuuti ñu indi lii bon s'il a joué un rôle c'est tant mieux sinon je pense que c'est une bonne chose tey malheureusement peut-être politique bi moo moo fës ci journaux yi mais lii lu am solo lu dul jàmm ko gën a asma ku nañ ci bàyyi xel bu baax Benno gagne et perd la majorité te nag bu perdre la majorité sa Assemblée nationale na mu bëggoon liggéeyee wala na mu bëggoon buuree di bummi wala na mu bëggoon dicté ay lu am foofee sa Assemblée nationale dootul mën a nekk loolu nag gis nañu ko président Macky Sall kon nag mu neex ko mu naqadi ko faw mu négocier ak opposition bi Yewwi Wallu nee nañ dañuy dugal recours vers un blocage institutionnel borom xam-xam yi nag faw ñu dikkaat ci doxalinu Assemblée nationale cas de figure bi ñu nekk nii nan lay demee njort na comme ni mu ko waxee rek blocage institutionnel Thierno Alassane Sall Pape Djibril Fall ak Pape Diop ñetti doomi pendanaar yi fu mu nekk ñoo téye Assemblée nationale dinañ dikkaat ci Balla Gaye 2 ak nag Gris Bordeaux démb xam nga jot nañu ko waxtaanee fii ci Sen TV ndax lamb joojee le 7 août lay doon te nag donc boo leen ko bëggee seetaan sax fii la télé des grands événements dinañ dikkaat ci combat boobu Gris Bordeaux Balla Gaye waa Géejawaay lax fan waa Fass donc Géejawaay Fass ñu xool ni làmb ji di mujj après Mamadou Fofana il faut mu résultat provisoire législative yi Benno en quête de majorité absolue donc bu fekkee bëgg nañu majorité absolue faw ñu fu mu nekk nii nag doxantu ci biir dem seeti ñenn ñi fii la politique dëgg di neexee bakk la xewoon Guédiawaye ak El Hadji Ahmed Aïdara moo xewaat sa Assemblée nationale parce que Ahmed gagné woon na mais yenn ci ay conseils donte waa Parti démocratique sénégalais waa gëm sa bopp joxe woon nañu ay consignes ne voté leen Ahmed mais ba ñu demee leneen la ñu gis leneen la ñu gis te loolee nag est-ce que duñu ko gisaat Assemblée nationale. mat naa samp la. est-ce que duñu ko gisaat Assemblée nationale. ñu ne diw boo leen demee jàppale leen waa Yewwi Wallu dem leen mais biñu demee nga gis si ñoo xam ne nag demal nañu seen bopp def li ñu sentir ndax loolu moo xewoon sa Géejawaay mooy xewaat sa Assemblée nationale Ahmed moom miin na ko bu demee Assemblée nationale moom dana xam na mu koy gérer. seen jubilé bi ñuy jubilé Mame Mbaye Ndiaye moom la Sénégalais yu bëri comprendre ñu. seen mbégte bi. parce que mais nag victoire même bu dee +1 sax victoire la. ñoom kay dañoo perte. non dama la bëgg xamal ne bu ñu nee victoire la moo di ñoom am nañu 80 sièges ñee am nañu 56 ñee am 24 même boo ko boolee 80 82 la dañu am ndam parce que waa dégg nga ma expliquer. xam nga boo ko bëgg a analyser. non dafa lay expliquer analyser wu ma dama ne la. ñoo am ndam boo xoolee chiffres yi parce que ñoo jiitu. si nan la ñu xamee ne ñoo perte mooy dañu dellu ginnaaw. dañu dellu ginnaaw ci li ñu amoon 5 députés am 82 députés nga ne yow da ngaa victoire nga loolu da ngaa perte. moom laa la bëgg. loolu défaite la ci régime bi. ñoom dañu dellu ginnaaw. dañoo dellu gannaaw. amatuñu majorité assemblée nationale 42 presque députés perte nañu. dafa moom mooy score bi gën a ndaw. ci législature ci camp présidentiel. Abdou Diouf Abdou Diouf parti socialiste. en 1980 je pense c'était en 98 c'est une élection législative. parti socialiste donte xaw nañ ko ërtal. bi gënoon score am amoon na 93 députés yooyu temps c'était 150 députés ñeneen ñi séddoo ay PDS am 23 députés ci 98. ñu xool par exemple boo demee 2007 mooy avant la chute donc quelques années après. du Parti démocratique sénégalais ak ñu mu àndaloon PDS wala coalition Sopi. li ñu amoon ci ay députés 131 députés la ñu amoon sur 150. ñi si des seddoo li si des muy ay ànd defar Sénégal et cetera nga ñëw ren ji ñoom ñu ne la ñoo gagné mais gagné sans gagner parce que c'est li ñu naan une victoire au goût amer.
nañ ko nangu. mënoo nekk di jubilé di fecci dama ne la gagné nga d'accord de l'existant mu di bu ñu delluwaatee ci gannaaw 2017. waaw ñoom ñoo fi ëppale. man loolu laa lay wax dama ne la 2017 ñoom ñoo ëppale am 125 députés. loolu am na. 2000 nga ñëw 2022 nga retrouvé wu ak 82. mais loolu moom da ngaa perte presque. loolu mooy loolu lecture la ci beneen lecture. mais loolu amul beneen lecture pour une première. pour une ne waa première Benno Bokk Yaakaar dañoo perte parce que dañu dellu ginnaaw. waaw léegi fecc léegi ñoom dinañ fecc parce que ñoom dañu waxoon ne ñoom ñooy gagné ci élection yi te chiffres yi ñuy joxe loolu la firndee ñoom ñoo am 82 ñii am 80 boo leen boolee léegi ñoom loolu la ñuy fecc mais ñoom dañu jàpp ne waruñu ko mën a fecc parce que seen ak dellu ginnaaw la fecc nañu seen musiba kon. waaw léegi fecc nañu seen musiba loolu la tamit ñoom ñu xam ko te yëgguñu ko ñun. est-ce que amuñu. ñu leen war a fekk si ci ñett yooyu. mais démb Abdoulaye Seydou Sow wax na ko nee na ñu ngi waxtaan si am na opposition bi si biir opposition bi si am nañ ci ay xarit. les rescapés de Benno député bu fii caw sa xiir Ahmed Aïdara de mi ngi yor caw sa xiiram toog ci kaw otoom di xaar rescapés yu Benno Bokk Yaakaar comme ni ngeen ko waxee démb fecc nañu mais Mamadou Fofana nee na fecc nañu seen musiba démb fecc nañu seen ndam mais fecc nañu seen musiba lu mu ci manti doon plan bu wàllu Yewwi boo sukkandikoo ci source a jàll na donc li ñu ci bëggoon am nañu ko waaye Yewwi wàllu li ñu bëggoon kon am nañu ko seen plan bi jàll na les bases de la paix mooy li ñu doon waxtaanee sànq MFDC wéer nañu ngànnaay yi waxtaan la bu nga xam ne Mballo ànd ak président Macky Sall ak nag waa MFDC ñoom ci boppam mujj nañu ci am ndam moi député les histoires donc inconnues des 9 visages de Yewwi parce que ñu ngi nii ñu si bëri kenn xamu leen ñoom waa Yewwi yi si boo xoolee ay kanam yu bees yu nga xam ne gars yi miinu ñu leen ci arène politique bi ñoom ci boppam ku si nekk raconté na mais Thierno Alassane Sall moom bu fekkee nee nañu si moom la ñu yaakaar bee boo ñu dem toog te moom opposition la ne te opposition lay mas a nekk moom dëggal na ko. mais ci ban opposition aussi. waaw loolu tamit moom it dina ko leeral. waaw ok Thierno Alassane Sall moom daa nee na opposition la te opposition la mas a nekk je reste ancré dans l'opposition moom ci boppam wax na ko moom Thierno Alassane Sall asma de ma wax temps bi de foofu de ma wax fu ma toll. Macky majoritaire loolu la l'exclusif génne l'évidence l'état du Sénégal et le MFDC maanaam waxtaan bi dox si diggante MFDC ak na njiitu réew président Macky Sall ba ñu wéer ngànnaay te loolu c'est une bonne nouvelle gis nañu ko Thierno Alassane Sall Pape Djibril Fall ak nag Pape Diop fu mu nekk ni ñoo yor caabi assemblée nationale ñooy tëj ñooy tijji ñoom ñett ñi xam ne ñoo si gën a néew la ku si nekk benn toog nga am ñooy tëj ñooy tijji fu mu nekk nii ku fi bëgg boo ñi war a fecc dëgg ñoom ñoo yor tëgg bi buñ la tëggalee rek nga fecc buñ la tëggalul moom doo fecc fu mu nekk nii ñoom ñett ñoo tëgg mu baax mi donte ñee jot nañu fecc ba noppi mais tëgg mu baax mi ñett ñi la kuñ tëggal nga fecc assemblée nationale donc nañ ci bàyyi xel bu baax le Sénégal et le MFDC signent un accord de paix et de dépôt des armes donc loolu moom c'est une bonne nouvelle Sénégal jàmm réewum jàmm la jàmm rek moo fi am Benno perd sa majorité absolue kon nag mënatuñu buur di bu mis assemblée nationale donte ñoom ñoo ëpp lay député waaye nag wax fa dëgg neex yàlla lax amoon dootul amati député Macky Sall la député Benno Bokk Yaakaar la député yi nga xam ne dañuy xeex seen maraakis yi di dem yooyu yëpp dootul amati assemblée nationale ndax nag fu mu nekk nii lu waay xamadi war a xam ne nag amuñu majorité absolue nañ ko def seen bopp. nite jot na ban heure. nite jot na nite. te am nite moom bu dañee si nit rek yaa bàyyi bi ñooy yem. lamb ji Mamadou Fofana. waaw amati ngeen lamb de. Balla Gaye 2. Balla Gaye 2. laata ñuy dem si Odia. Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux lamb ji daf ci ñëw. tout peut arriver kawo man na ne. waaw texum biir man na ne. caxabal man na ne nooju moom day compliqué parce que ñoom ñaar ñëpp ay borom kii lañu donc da xamuñu nag noonu yow ban nga ci sentir kaw day gaaw ils doivent être prêts à livrer donc 50 minutes de combat xippi la ñuy bañ nag mooy combat yoo nga xam ne da ngay léetoo rek kenn daanu bëgguñu yooyu 50 minutes la ñu bëgg boo xam ne nii léetoo daf ciy am combat dëgg da ci am physique da ciy am Sénégal yi loolu la ñuy laaj Max Bergane loolu la xam le nee na ñaar ñii combat moo leen boole kon nag nanu bëre combine bëre la ñuy bañ bëre la ñu soxla diggante Gris Bordeaux diggante Fass ak Guédiawaye Max waaw Max Mbergane borom baax yaay ay 50 am rek la yor moom en tout cas combat la de ñu jeexale xal li nga xam ne moom mooy Odia Asma gis nga ci ay image yoo xam ne ni am ak Ousmane Sonko ñoo den ne ñoom ñoo taxaw Abdoulaye Wade ak Ousmane Sonko
Ousmane Sonko Abdoulaye di def comme kii tiktoker boobu sénégalais bi. xadi xaw ma xabilaam. waaw di def nii jàkkaarloo Pape Diop bokk gis nga ak taf bi. moom rescapé sëñse Pape Djibril Fall comme ta karatéka la moom ci rescapé ak kay Thierno Assane Sall moom moo jullam kalu. non moom mooy Perrier. mooy Perrier neen Thierno Assane Sall mais am na Touré moom borom mi ngi dakk sax. xoolal Pape Diop. waaw waaye borom buntu yi ñoom ekki nañu seen buntu parce que askan bi apparemment bëgguñu buntu bi. Cheikh Alassane. waaw buntu bi la. buntu bi ak naataange. xam naa buntu bi dañ ko monté mais dëgërul. moo tax gàtt nañ seen buntu dem. am na Touré moom benn dàll bi dem na. ndekki na ba benn daal moom ndaw rabbi na. waaw ndaw rabbi na dakasa na def na lu ne. démb nee na am benn daal sax la dese di. waaw benn daal la dese. comme nit ñi xam naa dafa ñàkk benn daal.